هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. Ibn Alkaymor ñëwoon nuyoo ba pare ñu ubbi bunt bi ñu fàttali ba tey numéro boobu ñuy dugal muy 513 30 02 mooy numéro personnel bi képp koo xam ne bëgg nga ñu defal la listixaar jëlal numéro bii 513 30 02 ak réew moo mënta nekk 5000 francs moom mooy listixaar bi 5000 francs la amul yokku amul wàññi boo nekkoon milliardaire amul yokku waaye amul wàññi listixaar bi nag ni muy demee mooy da ngay envoyé dégg nga sa numéro sa maanaam sa tur man diw laa tudd sama yaay nangam la tudd su dee keneen koo bëgg ñu defal ko listixaar nga ne ki may defal listixaar diw la tudd yaayam nangam la tudd nga yónnee ko ci whatsapp bi audio wala nga bind bàyyi Ibn Alkaymor dina leen ko gën a leeralal soo noppee boo yónnee 5000 francs Orange Money wala Wave bu mu ci mën a doon capturé ko nga yónnee ko bugguñoo lekk xaalisu jàmbur te defaluñ nga li ci war ndax 5000 francs du xaalis kuñ ci wax say sarax tamit ñu ngi lay ñaan nga def ko sarax it bu ma koy wax ni dama lay wax ne la sarax yii ma lay jox boo ko mënee def defal ko sa bopp soo amee ku la ko defal kooku mën na la koy defal soo ñu ko santee ñu defal la ko it ñun am nañ ñu la ko mën a defal ñu defal la ko ndax sarax moom ci yow lay génn li jëm ci wàllu ñaan képp ku ci bëgg ñu jëflante maag yow boo amee xaalis boo amul xaalis yàlla mën nañoo boole ñu juboo parce que ñàkk xaalis du tax ñu juboo képp koo xam ne yàlla def na bëgg a jëflanteeg ñun am nañ yaakaar li ñu suñ bàyyee woon Serigne Jim doon ko liggéey mu bàyyee ñu ko dégg nga tey muy siru ci njaboot gi ne képp kuy yëngatu ci wàllu Serigne dee ko liggéey képp ku yàlla narta faj sa aajo du jëflanteeg yow ci la ñuy amee yaakaar ne ku jëflanteeg ñun yàlla mën naa faj sa aajo waaye duñ yàlla duñ yenantu duñ koo xam ne ñun ñooy faj aajo yi déedéet liñ lay wax xam-xam la lépp luñ mënul dara yi dañ lay wax ne lii mënuñ ci dara kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax numéro baa ngi doon ñuy dugal su ko defee ma fàttali leen ba tey dégg nga ñu ngi ci deuxième partie bi waxtaanee ci lasaraar doomu aadama yàlla daf ko bind boole ko ak mbindeef yoo xam ne gisut leen muy rab nag tey bëgg naa ci waxtaan tuuti joxe ci ay kayfiya lu tax ma di ko joxe mooy rab duñ deñ di ci waxtaan ndax rab dafay loo xam dafa mën a yàq lu bari waaye faaw ñu xam diggante rab ak jinne léeg-léeg nga dégg ku ne jinnee ma jàpp fekk jinne jàpput la rab moo la jàpp léeg-léeg nga dégg ku ne rabama jàpp fekk jinne nekk ci moom jinne nag bu nekkee ci yow mën naa wax loolu dafay am di leen que nag am na tappale yu bari yu ci laxasu masalan mun nga di faj nit koo xam ne jinne nekk ci moom dégg nga fàddum jinne ne ci moom nga di ko faj di jàng alquran wala nga jox ko dal di ko jëfandikoo jinne ji di wax mais léegi jinne jooju di wax ndax waa ji moom mooy wax wala jinne ji wax jinne mun naa wax loolu dëgg la mun naa jël làmmiñu nit ki di ci wax comme ni nga xamee ne masalan nit jinne mën naa jël masalan image nit mën na koo jël dikkee ko ci yow moog rab ñoo ci am rab mun na jël sa image mais rab bu la rab du luy wax ci yow rab effet lay def rab du wax effet lay def koo dégg ñu jàpp ko ñu koy faj muy wax loolu jinne la du rab du wax rab day def effet rab bu lay fàdd ñi nga xam dañuy daanu rab ñoom du daanu jinne waaye rab la ñuy daane donte am na ñu koy tuddee fàddum jinne sax ngir ñàkk xàmmee ñaar yi mooy mën naa nekk lu mel ni nag boo xam ne bu am béjjén ñëw di la fàdd yow da nga koy gis yow rek yaa koy gis keneen du ko gis mun naa nekk xar bu lay fàdd mën naa nekk ponkal mu lay fàdd mun naa nekk ngelaw boo xam ne yow rek yaa koy gis sa bët yi lëndëm nga toog ba mu yàgg rek mu ñëw ni la cirax gis nga bu duggee ci yow da ngay gis borom mën naa tëb rek na fàtt ci suuf commencé di kar gis nga ngelaw bi moo dugg ci biir yaram bi ngelaw boobu moo yëngatu ci biir yaram bi ngelaw boobu nag su fekkee ne dajale naa ku ko mën a mocci mën naa arrêté su ko dajalewu tamit mun naa dem ba génn ci moom bu ko daanee mun na yëngatu xëx mais da ngay gis ne ki nga xam ne rab moo ko dugg suy daanu buy xiqi da ngay gis ne gémmiñ gi day génne fuurit maanaam comme fuurit bu weex tàll lay génn parce que buy génn nekk ngelaw lay génnee fuurit am na koo xam ne buy génn ci suufam lay jaar dafay yàq tubóoyam am na koo xam ne buy génn ci sàkkaram lay jaar dafay saw tubóoyam loolu moo tax ngay gis ci ñiy daanu rab ñu uute poson am na koo xam ne bu daanoo buy xiqi fuurit bi mooy génn ci gémmiñ gi am na koo xam ne buy xiqi day saw tubóoyam am na koo xam ne buy xiqi dafay yàq tubóoyam yooyu yëpp nag nga xam ne daf ciy am xeetu rab la yoo xam ne dafay dugg ne rab mun na di la daane
te fekk nekkul ci yow mais dafay ñëw fàdd la génn demaat yoonam rab boobu nag dafa naqadee faj ndax ki koy faj il faut mu xam yan méthode la war a jaar ba man koo def barrage ba nga xam ne moom dootu la gisati ndax moom mbindee fi li ñuy bari yow mi mu ci dàq yow laay gis donc fu mu la seen nag dana la fàdd donc ki koy faj dafay aaju mu xam loolu beneen bi rab mun na di la dikkal fekk dëkku ci yow mu nekk faru rab ci yow masala nekk faru rab mooy lan jigéen nga guddi gu nekk booy tëdd mun naa ñëw nga gis ne mu ngi tëdd ak yow wala góor nga mun naa ñëw sëy ak yow fekk jigéen la moom mu ñëw di sëy ak yow léegi mais bu sëy ak yow ba pare dafay dem saa buy dem nag da ngay yeewu am na góor ñoo xam day fekk yàq nañ seen tubay parce que dañuy sentir ne ñu ngi sëy am na jigéen ñoo xam day fekk dañuy gis ne seen yére sax dafay tooy parce que sentir nañ ñu ngi sëy am na jigéen ñoo xam ne daf leen koy def ba nga xam ne ñoom duñ mën a yëgati bànneex ci seen borom kër dañuy nekk ak seen borom kër waaye duñ mën a yëg benn bànneex yooyu yëpp yàlla daf ñoo bind ñu nekk ay mbindeef yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo dëkk te itam jamono nit ñi dañuy jëfandikoo yoo xam ne wala di dox waxtu yoo xam ne yooyu seeni waxtu la moo tax toujours ñu mën laa fàdd wala ñu mën laa indil benn gàllankoor wala jafe-jafe nit tamit rab dina ne ci moom fekk du rab bu koy fàdd du leneen mais benn waay mooy dagg xaatimam dégg nga dugal ci ay turu li ñuy wax turu jinne def ay turu rab def ay turu nangam ak nangam adda turam dégg nga def ko lu ñu tuddee irsaal al irsaal mooy nga yabal mbir mi ci yow suñ ko yabalee ci yow nag rab boobu mën na laa yàqal mooy ñu bëri mën nañ leen di daal ñu gis ne ñoom amuñu woon famille bu am rab ñoom fan lañ war a jëlee rab bi leen di yàqal waaye à chaque fois que ñu nekk ci dara loolu dafay yàqu bu ñu yaakaaree dara mu yàqu bu ñuy sumb dara mu yàqu bu ñu nekkee ci dara day am problème toujours dañuy xuloo seen xol dafay naqadi duñ bëgg a nekk ak seen jëkkër wala duñu am jàmm wala dañu am ay problème yu sew wala sa jabar toujours da ngeen di xuloo da ngeen di am problème yu sew du ngeen mën a nekk ci jàmm dégg nga jàmm ji tuuti lay commencé continuer waat fekk li ko def mooy yàq nit moo yàq seen diggante boole leen ak rab boo xam ne daf koo irsaal ci yéen mu ñëw di jox jaxal seen xol yi ba nga xam da ngeen di xuloo da ngeen di defante lu nekk donc loolu lu jar bàyyi xel di nga gis koo xam ne góor lay doon comme ni ma koy faral di waxee toujours dafay fooyee boppam bi muy fooyee boppam maanaam day dem a dem ba jural ko ay gàllankoor yu bari ndax mun naa dem ba sàkkaraam dina dellu mun naa dem ba dëgër mën naa dem ba dootu amati puissance mën naa dem ba dootu yëgati jigéen mën naa dem ba dootu bëgg a nekk ak jabaram te yooyu yëpp li nga koy defal mooy maanaam fooyee gi muy fooyee boppam loolu nag am na ñu lay jaay ay pommade naan la boo jëlee pommade bii daf koy dindi wala dafay delloowaat sa zakara bi nii wala nangam lu ci bëri mun nga ko utiliser mais doo ci gis benn résultat bi nga ci mën a gis mooy masalan nga jëfandikoo maanaam xam-xam bu wér nag toujours alquran la ndax boo xoolee rab ak jinne lu mu ci mën a doon bu dee jinne yi saay-saay wala rab yi ñoom ñemewuñu alquranul karim parce que alquran daf leen di lakk inna sami'na alqurana ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bi donc ñi nga xam ne ñoo ci gëm ci jinne yi ñu gëm ko waaye am na ci ñoo xam ne ci jinne yi dañuy wax ne dégg nga inna wajadna samaa muliat harasan sadida fekk nañ asamaan mu tàng jër dégg nga ñu ñuy dàq ak ay jub donc fa man istami'a minkumul aana yajid gis nga képp koo xam ne dafay jéem a déglu ci asamaan da nga am ay jum yu lay dàqee jum yooyu ay alquran buy wàcc ci ñoom noonu la leen def donc moo tax ki amee rab ñaareel suñ koy jëfandikoo loo alquran mën na koo ragal sooy jàng alquran ci moom mën na di jooy soo ko bëggee faj ci alquran mën na daw même ki am alquran sax pour mu jëflanteeg yow dafay jafe parce que boo gisee sëriñ boo xam ne leeru yàlla dafa nekk ci moom sax yow da nga koy ragal parce que sa rab bi mooy lay jéem a dëngaleeg moom su loo amee garab yu baax yu mu la doon jox wala dara sax doo ko mën a utiliser donc kon yooyu yuy jar bàyyi xel bu baax a baax nit toog na mënut a am borom kër fekk raba ko gàdd nit toog na mënut a am jabar fekk rab la nit toog na ci sëy mënut a am doom fekk rab la nit toog na am ay jafe-jafe yu nekk ci biir liggéeyam fekk rab la nit toog na di am ak nit ñi problème mënoo déggoo kenn fekk rab la nit toog na boo amee ku la bëgg tey balaa suba ngeen xuloo soo amee fooy liggéeyee balaa ñaari fan ñu dàq la wala nga jógee fa soo nekkee ci biir balaa suba nga am ci problème ak yàqu-yàqu fekk rab la rab dina xañ nit ki ci lu nekk dina dugal ci lu nekk loolu nag su fekkee da nga cee bëgg a mucc déglul bu baax li ma lay jox gannaaw boo xamee ne maanaam amuloo ku la ci ñaanal yàlla wala tamit xëy na yow ab taalibe nga jàppandi na nga mën a bind jàppandi na nga mën a liggéey jëlal lii ma wax la wala boog yow ab sëriñ nga boo xam ne ay nit dañuy am problème yooyu di ñëw ci yow nga bëgg ci am solution jëlal lii ma lay wax
soo ko jëfandikoo yàlla dana jox résultat boo xam ne bu mat lay doon insha allahu rabbi ba nga xam ne di nga gis ne di nga ko mën a faj su fekkee ne koo xam ne la masalan rab bi daf koy dikkal di sëy ak moom wala koo xam ne rab bi daf koy dikkal di ko yàqal koo xam ne saay bu ëmbee dafay gént sëy mu tuuru koo xam ne saay bu ëmbee dafay toog mu tuuru koo xam ne tamit rab bi daf koo teree ëmb wala dàngam bindal ko qul uhiya ngay bind saaru qul uhiya ba ci fa man yastamia minkumul aana nga yem ci laana googu ci ngay yem nga bind ko juróom-ñaari yoon leem ko téere jox ko mu takk ko ci ndiggam gis nga xale bi nga xam ne dangaa bañ rab fàdd ko xale bi nga bañ rab fàdd ko nga bëgg koo protéger bindal ko téere boobu nga def ko ci ndiggam soo ko bindee def ko ci ndiggam nga utal xale bi jaaru boo xam ne wala lam boo xam dafay am përëm am xaalis përëm ak xaalis ak weñ gu ñuul ñett yooyu bu ma leen jaxasoo përëm xaalis weñ gu ñuul bu mënta jaxasoo boo ko amul nga am përëm ak xaalis soo ko amul nga am weñ gu ñuul ak xaalis boo ko amul nga ut weñ gu ñuul kese nga takkal ko gis nga boo àndee téere boobu mu takku ci diggam xale boobu rab du ko jàpp bu dee jigéen la du am faru rab bu dee góor la rab du ko dugg comme mën a doon rab du ko dugg mais nag gis nga téere boobu maanaam boo koy simmi teg ko rek ñoom mun nañ koo sàcc yóbbu ko sànni ko donc am na garab yoo xam ne buñ la ko liggéeyee loon tey nga jël ko garde ko dañ koy sàcc da ngay toog rek ñu sàcc ko ndax rab man na dina def feebar yoo xam ne bopp buy métti di xar di métti fekk ñoom la suñ la joxee téere bu baax nga koy utiliser am na benn jigéen bu ma woo fan yi rek dafa am benn kayfiye boo xam ne dañ koy defar ci bëy sikket lañ koy defar boo jëlee sikketu bëy bi nga ray ko nga daal di jël yàpp bi séddale ko léegi nag nga jël am na loo xam ne da nga ko caay jël soo ci jëlee loolu am na ci loo xam ne da nga koy liggéey boole ko ak téere bi nga xam ne moom nga koy liggéey soo ko liggéey ak téere bi dafay am xaalis ñu dugal ko ci biir léegi nag ñu dal di ëw téere bi ba mu baax mu dal di ko takk ci boppam gis nga am na koo xam ne boppam bi day métti bay xar boo koy takk rek mu set teg ci bismillahi rahmaani rahim ci lañ koy liggéey ak ci kayfiya bu mais boo koy teg ñu koy sàcc waxoon naa ko bu yàgg waaye bi mu ko tegee ñu sàcc ko barki démb su ma juumul la ma oo na ma téere bi damaa toog gisatuma effectivement ñu bari dañuy takk ay gàllaaj di toog duñu ko gisati wala ñu am ay gàllaaj yu baax duñu ko gisati wala ñu am ay gàllaaj yu baax ñoom mais mënuñ koo laal parce que saa yi bu ñu ko bëggee laal dañuy tayal wala sax ñu bëgg a dem ci lu baax mais duñ ko mën dañuy tayal parce que moo leen di tayalloo soo bëggee ab xamante nit ku baax wala jëflante moom moo lay tayalloo donc kon loolu moo tax mbokk yi loolu jar na nit am taxawaay bu baree bari ci wàllu rab léegi nag soo bindee téere boobu bu dee xale mun nga koy def noonu bu dee mag la mun nañ ko takkal comme téere mu takk ko su fekkee ne itam masalan maanaam nit ku muy dal la nga xam ne rab daf koy daane léeg-léeg da ngay bind lii ma lay wax da ngay bind Fatiha 41 fois Ayatul Kursi 41 fois Falaqi 41 fois Naasi 41 fois lii ngay bind 41 fois benn bu ne 41 fois nga xooj ko ci saafara boo xam ne xooj boo xam ne dafay nekk 1 litre ndox soo ko xoojee jàmb ko ba nga xam ne daa bi yëpp yëbbu na léegi nga tànk ci lu tolloo kaasu ndékk ba mu digg nga ut maanaam gerte noflaay lu mat liibaru gerte noflaay nga tànk ci saafara bi kaasee ko noflaay bi di ko tooyal di ko tooyal di ko tooyal ba noflaay bi tooy ba mel ni pat nga jël ko weer ko ci naaj ba mu wow léegi nag yow sëriñ bi nga xam ne da ngay faj ki am rab yow mi nga xam ne dangaa bëgg ñu defal la ko yow mi nga xam ne da nga am ay jafe-jafe yu mel noonu mu lay jural bopp buy métti jural yaram buy métti jural ay jafe-jafe léegi nag ki nga xam ne moom moo koy utiliser saa yu nekk dafay jël maanaam këyit mu bind masalan qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri qul a'uuzu bi rabbin naas ngay njëkkee maliki naasi ilaahi naasi min sharri waswasil xannaas alladi waswisu fi suduuri naasi minal jinnati mu taxaw bind foofu laay daleewaat qul a'uuzu bi rabbil falaq dégg nga min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad foofu laay taxawaat mu jëlaat qul a'uuzu bi rabbin naasi maliki naasi ilaahi naasi min sharri waswasil xannaas alladi waswisu fi suduuri naasi minal jinnati mu taxawaat jëlaat qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad mu taxaw léegi ba mat ñett bu ne ñett mu nekk juróom-benn léegi nag su matee bu ne ñett mu doog a ñëw nag ci suufam gi mu àggali saar yëpp fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad minal jinnati wan naas fil uqad wa min sharri haasidin minal jinnati wan naas ba mu jeex
maa ngi joxe kayfiya boo xam ne de aka foor waaw aka foor waaye nag dimbalante ak jaam yàlla yi rek rawatina sëriñ siy faj léegi nag bu ko defee loolu mu dal di ko xooj nag dal di ko def saafara su ko xoojee ba tey mu def ko saafara léegi am na ñaari saafara léegi nag su ko defee muy jël bismillahi rahmaani rahim di ko bind bismillahi rahmaani rahim nag juróom-ñaari yoon rek nga koy bind bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani juróom-ñaari yoon rek doy na nga teg ci tam takkata jaysul muhammad daalul ñetti yoon rek doy na tam takkata jaysul muhammad daalul ñetti yoon ak juróom-ñaari bismillahi rahmaani rahim muy fukk mooy mottali 10 bi léegi nag day tibb ci noflaay bi mu leem ko ci këyit bi nga leem ko ci këyit bi danga ko nii waa ji day dem sangu ci saafara bu njëkk ba bu sangoo ba pare mu ñëw jël ànd ñu suut ko mu dal di muuru suuru bu baax rab bi nag bu ko duggee wala jinne bu ko dugg wala dara du ko ñemee soo koy suut day yuuxu parce que affaire bi day métti ci moom léegi nag mu suudu bu baax dañ koy téye gis nga bu fekkoon ne waa ji rab bi daf koo daane ba mel ni dof di dóor nañu caali bi ñu andil la ko buy dugg boo ko suutee léegi mu tëdd nelaw léegi buy jóg mooy doxal boppam dem ndax dégg nga li ma wax buy jóg mooy doxal boppam dem léegi nag buñ ko suudee ba pare mu jëlaat beneen saafara bi nga xam ne yaa ngi ko doon bind xuloos bi naas xuloos bi falaq di ko toppalante mu raxas ko ci bopp bi ba mu tooy raay ko ci yaram bi mu dem barke Baye Niass radiyallahu anhu nit ko am rab jàpp la wala nangam nga di ko fajee may ko mu dem rendez-vous ñëwaat dem rendez-vous ñëwaat wér na bu leen neexee ngeen lekk ci xaalis loolu maa leen ko jox yal na yàlla defal jàmm ak tawféex ci barke Baye Niass bu ko defee ñu ubbi antenne bi donc benn waaye noonu ma mun a ma li ngay joxe nii yow yi xam-xam yi kenn du ko joxe ma ne ko waaw xam nga nag liñ ci yor moo bëri te itam yàlla rek tax ñu koy joxe parce que ndimbal gi lañ ci soxla moo tax soxlawuñ ci dara lu ndimbal gi donc kon Ibn Al Kaymor yi loolu laa indi woon tey pour ñu waxtaan ci boo amee ay question ci gént wala question ci laaj mu ngi noonu ku bëgg a def li si xaar nag mun ngaa jël numéro bi incha allah rabbi boo yónnee rek mën nga bismillah waaw jërëjëf sëriñ bi leeral li moom defe naa kenn ku ci nekk boo déglu rek incha allah rabbi boo ko defee da nga ci jëriñu ndaxte nooflaay boobu ngay wax bari na njëriñ lool man gis naa ko xam te ne waxtu bu ko mbir mi daanalee rek danaan ma sëñ bi nooflaay bi ba xam muy kër ga wala amul kër ga waaw kon lu wér a wér la lu mën a dimbali nit la it di wax ni képp koo xamante ne bëgg nga def lu li sax xaar comme niñ leen koy waxee chaque jour rek da ngeen yónnee seen xaalis ci numéro bi di 513 30 02 Orange Money ak Wave la képp ku nga xamante ne tey yónnee nga ko pare aajuwul ngay dugg di oote téléphone da nga yónnee message par WhatsApp nga yónnee sa tur ak sa tur yaay bu ko defee incha allahu rabbi aaju boo mën a am ak soxla boo mën a am buñ ci jëflante yi danañ la ci ñaanal yàlla dimbal la ci te yàlla rek tax comme ni ko sëriñ bi di waxee rek du ni xaalis kese moo tax mu toog ci laaj bi waaye dimbale jaamu yàlla yi tamit bokk na ci lu tax mu toog fi ndax bari na ñoo xam te ne seen soxlaa ngi faju ci moom mun nañ ñi tey liñ leen di ñaanal fayuñu ko njëgam mais yàlla rek moo tax ñu def bu ko defee incha allahu rabbi képp koo xamante ne bëgg nga li xaar rek numéro bàyyi noonu sàmm si di ko dugal ak libaas bu ko defee incha allahu rabbi ñu bañ a oote bàyyi ba live bi jeex ngeen bàyyi audio képp koo xamante ne nag joxe nga sa xaalis dañuy topp ligne bi rek ku sa app jot dinañ la woo ne la say mbir lii ak lii la bu ko defee incha allah ñu bañ a yàkkamti ci dara ku am tamit looy laajte wala nga bëgg a faju ci wàllu rab bu la sonal bu la jaaxal lool tamit ak lu mu mën demee boo ñëwee rek incha allahu rabbi danañ ci dimbalanteeg yow ba affaire yi saafara ci kàttanu yàlla di wax ni tamit képp ku yëg boo amee looy laaj ci wàllu gént wala nga am jafe-jafe bu la sonal it incha allahu rabbi buñ la ci mënee dimbali danañ la ci dimbali di wax tamit waa Europe ak waa Asie bi tamit képp koo xamante ne am nga jafe-jafe yi këyit wala nga am jafe-jafe ci wàllu liggéey ndax ñoom des fois dañuy dund ay dund bu metti foofu seen liggéey dafay taxaw bërëbu liggéeykaay buñ dem ñu jëlee leen fa képp ku ci am loo xamante ne bëgg nga ñu dimbali la ci rek incha allah rek boo jokkee ci numéro bi di 513 30 02 incha allah rek bi danañ ci ñaan yàlla dimbali la defal la tawfeex ñu ngi am kontaante bu baax sëriñ bi tamit tegtal yi nga joxe man maa ngi wéral ni tegtal yi képp koo xamante ne def nga ko maa ngi koy dogu ci yonent ci yàlla Muhammad da nga ko gis te da nga ci jëriñ incha allah rabbi di wax ni képp koo xamante asalaamaaleykum wa rahmatulah.
waaleykum salaam wa rahmatulah. sëriñ bi maa ngi ziar mbaa yaa ngi ci jàmm. yàlla na nga ziar maraban. alhamdulilah man la mbay bi tey. Mbaye Mbaye na nga def. taalibe Cheikh Mamour. maa ngi ziar Mbaye Mamour Mbaye yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii sant yàlla ba alhamdulilah. yaa ngi Gambie wala yaa ngi fi. maa ngi Gambie nii. man nag maa ngi war a ñëw Gambie. incha allah. waaw maa ngi xalaat de parce que dama nekkoon ci xalwa nii tey laa doogoon a pare. mais dafa am benn xalwa bu ma bëgg a defi Gambie. maa ngi xool ba xam naa ne live bi moom danaa ko namm ndax réseau Gambie bi dama xamul bu fekkee neex na xëy na mën naa am bu dee dem naa dimanche xëy na lundi bii ñëw foofu la ñuy defee live. mais bu ma ñëwee moom danañ gisee bu soobee yàlla. incha allahu rabbi yàlla baax na lépp see nekkul sa live benn laa bëggoon a dugg duñ koy waxee xaw ma naka bàyyi tuubaay. waaw fa lañ dajee woon. ma dem sama réseau bi dagg mënatuma dugg après ma génnaat. waaw damaa nelaw sa live bi laa doon déglu nelaw ba yeewu rek dal ci affaire rap bi ma mel ni foofu la ma doon yàlla di xaar. waaw sëriñ bi man sama bopp bi moo moytul jàmm. day métti rek. waaw sama xaaj tam mel ni xaaju bopp bi daal lay jàpp da koy métti ba duma mën a comprendre. yenn saa yi tamit parfois damay traité def yenn activités yu bëri te comme tegtal yi nga joxe ci rab yëpp ma déglu ko yu ci bëri yoo xamante ni man dafay feeñ ci man ma gis ko. d'accord. ndax wax dëgg yàlla yonti bi toll naa ci ñetti diggante yoo xamante ni mën naa ne yaaxu na te looloo ko yàq. damay toog ba mu yàgg rek. waaw la nobee it boo demee ba yàgg rek moom lu yàqu doo xam sax lu ko yàq. dëgg loolu tamit dëgg la. mais yow loolu moom muskil la yow moom ci kër gi nga dëkk. te di seede ne tamit wax fa dëgg yàlla yonti bi comme Touba am na ko ma fa déggoon mu doon seede ci yow dama ko bëggoon a dëggalal ko loolu. man depuis ma xamante sëriñ bi ba léegi amul lenn loo xamante ni man réccu naa ko ci àdduna. yàlla nag moo ñu boole ci liggéey la ñu boole man ak moom. waaw dëgg la mais dem ba mel ni man ci kër ga laa bokk. parce que yàllaa ñu dimbalee loolu. ñun taalibe bàyyi dëgg yi fu ñu dem lañu bokk. te loolu moo amul sikk te ñun dañoo nangoo topp wax fa dëgg yàlla. depuis ma jógee ci yow ba léegi liggéey amul jour bu may xëy toog ndax xam dama koy toog di ko wax naa la liggéey bi dana la sonnal de. waaw tey dem maa ngi wax mbooloo mi bëgg a def plâtre képp koo xam ne maanaam da nga am sa kër bëgg ñu defal la plâtre yu rafet maanaam dessin sama kër moo ma defal bàyyi coin boo xam ne ci suma salle bi jéggi na dayoo moom mii moo ma ko defaral te daanaka joxewuma ci xaalis. waaye ba mu paree dama ko ñaanal yàlla na ko demal bu soobee yàlla day xam nga waaye looloo ñàkk liggéey de waaye fan yi foog naa ne mu ngay liggéey ba fu mu ne doy na waar waaye nag ko bëgg tamit mun ngaa abonné ci moom. dama jaabante ba damay wax ne fi mu toll nii nañ ma mujjal ba tabaski bi jàll. wax dëgg tey jii rek Sénégal am na ñaar nit ñëw foo dama leen wax ne leen man après tabaski rek laa mën a jëlaat liggéey ndax fi mu toll nii jàpp goo xamante ni gëmatuma ne dinaa mën a jël liggéey jàpp di ko liggéey te du ne dama pare. depuis ma jógee foofu ba léegi man ci àll bi di jaabante yàlla dimbali leen dama sax liggéeyatuma ndax booy yow fa indi woon fi mu toll nii booy ñooy continuer di liggéey man damay xëy di gérer chantier rek yàlla dimbali leen nañu côté boobu tey maa ngi Sénégal suba maa ngi Gambie. wax dëgg yàlla yonent bi kontaan nañ ci trop wax dëgg am na ci fay aussi mais daal affaire rab bi tamit bëgg naa ko ci. léegi loolu nag ma jël ci suuf rek bu ma defee yow dinaa la ci dimbali bu soobee yàlla loolu moom. waaw incha allah. yow jël na suuf jërëjëf. baax na jërëjëf. acca bisimilah. ku bëgg a dugg rek mën ngaa dugg ku am looy leerlu nga leerlu ko incha allah bu kiiwul bu ñu demee ba 4 heures rek ñu arrêté. aywa Babacar bismillah. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. marhaban cheikh bi na ngeen def. ñu sant yàlla sëriñ bi.
alhamdulilah macha allah tabarakalla ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di kontaan bu baax di wax ne waxtaan bi mu commencé ba léegi ñu ngi koy teewlu di ko déglu di seetaan waaye dégg nañ fi ay xam-xam yu leer ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax macha allah waaye man daal amoon naa lu ma bëggoon laaj léegi ci comme ci wàllu rab bi nga wax. waaw ndax loolu moom xam naa dama koy laaj nii sax waaye après dinaa fexe jël sa numéro ndax bëgg naa ko ma ci gën a leeral. bëggoon naa daal ma defal bayaan ci diggante maanaam rab jinne ak rooxaan loolu daal bëggoon naa ko ma ci defal leeral daal maanaam ku ma ko teqaleel daal ba ma mën ko comprendre bu baax. ok waaw xam naa ne nag dana xaw a tuuti ci live bi waaye incha allah. waaw déedéet loolu kay danaa la ko leeral ndax ci la bokk comme ci parti boobu lañ nekk te suñ ko laajee. xam nga jinne dafa am ñaari xaaj dafa am lu ñu tuddee ak jinne shayatin am nañu tuddee ak jinne yoo xam ne ñoom ay mu'minoon lañ donc ay mbindeef lañ yoo xam ne suñu borom moo leen bind ba noppi ñu nekk maanaam mbindeef yoo xam ne ñoom ni doomu aadama yi amee ay catégorie ñoom noonu la ñu amee ay catégorie dañuy boole faral nag di boole ci biir jinne maanaam rabak yooyu yëpp ñu boole ko ci benn tuddee ko xeetu jinne rek parce que jinnu li muy firi mooy lu nëbbatu yàlla di wax ci alquran ne moom dana leen gis ak famille foo xam ne yéen du ngeen leen fa gisee loolu tax sax am ñu ne ñoom maanaam xadimu sakkal lañ amul sakkal ñoom jinne ndax dañuy sàcc sakkalu jàmbur melokaanu jàmbur ñu feeñee ci waaye ñoom amul sakkal bu ñuy feeñee léegi nag li ñu tuddee jinne xeet la boo xam ne ñoom maanaam li wét te wér te siiw mooy ne iblis mooy seen baay loolu mooy li wét boo dee ci alquran iblis moom mooy abul jinne mooy bàyyi jinne yi donc ci biir njabootam googu nag du njabootu iblis ñëpp bon da ngay dégg ñoo xam sax bu ñu koy jàngale dañ naan iblis njabootam gi baaxul iblis Abdul Xaaris lañ ko doon tuddee ngir jaamu yàlla bu mu mënoon a jaamu yàlla xëy na li ko rékki rek mooy bañal gi bañaloon aadama sujjóotul aadama yàlla bi yàlla waxee ne usjudu li aadama malaaka yi sujjóot moom mu bañ ndax jaamoon na yàlla ba yàlla yóbbu ko ci malaaka yi mu daal di wax ne xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin danga maa bind ci sawara bind ko ci lifi léegi nag xeetu jinne ñoom mën nañoo soppeeku maanaam lu mel ni fas mën nañoo soppeeku lu mel ni nit mën nañoo soppeeku lu mel ni maanaam danañ jël lu mel ni xeet yooyu noonu di ko soppeeku di wax ak yow mën nañuy wax ak yow tamit maanaam ci bu benn image booy gis mun nañu wax ak yow tamit ci image boo xam ne ni da nga koy gis mais leer rek ngay gis maanaam benn jëmmu saaru jëmmu yoo xam ne day mel ni lu am leer rek nga di ko gis ñu mën cee wax ak yow léegi nag bokkut ak rab ñoom itamit xeet lañ ci jinne yi waaye ñoom seen melokaan dafa gën a jege ak bàyyi may seen melokaan dafa gën a jege ak bàyyi may moo tax rab ñoom des fois maanaam mën nañoo soppeeku nit comme ni ko lifin di soppeekoo waaye ñoom bu ñu soppeekoo nit ñëw nit ku lay lor lay doon du doon nit ku lay jëriñ masalan tey ñu soppeeku nit nga nekk jigéen ñu soppeeku jël sa melokaanu bàyyi sol ko ñëw sëy ak yow wala nga nekk góor rab jël sa melokaanu yaay sol ko ñëw sëy ak yow wala mu jël melokaanu beneen jigéen wala naa nga fekk rab la loolu rab mën na koo def donc moom bokkut ak jinne moom mënut a def tasrufaat yi jinne man donc moom mënu ko jinne tabaxa bi jinne nekk moo ko féetee kaw te ci biir jinne bu mooyee jinne sayaatin ñi ñu tuddee jinne sayaatin mooy ñu weddi yàlla ñooñu mun nañoo dikk yow di jëflanteeg yow di la jox ay tur di jëflanteeg yow teg la ay sarta dégg nga weddi yàlla ñu ànd ak yow di la defal li nga bëgg bu dee jinne yi nga xam ne julli leen mën nañu ànd ak yow ci li nga bëgg di ko def ak yow ci li nga bëgg donc kon ñoom catégorie googu ñoom ñoo gën a féetee kaw catégorie rab bi catégorie rab bi moom dafa mel ni comme ni nga ko mën a waxee mooy soo ko doon waxtee da nga naan maanaam nit ñi nga xam ne dañoo nite ak dof yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd yi di dox daanaka benn lañ ci jëm soo leen gisee waaye duñ benn ndax dof bi ñaare dof bu agressif bi li man mooy tiital la wala dóor la wala dàq la wala def nangam ak nangam mais ci melokaanam boo ko xoolee bokkut ak melokaanam nit ki nga xam ne dafa sol yére yu iw di dox ci mbedd di dox nangam boo ko séenee muy ñëw doo tiit te boo doon dajeeg dof bi mën ngaa tiit donc moo tax catégorie bi ni leen yàlla bindee ñoom ci méthode boobu la léegi nag ñoom mun nañu soppeeku bàyyi ma mais bàyyi ma bu lay fàdd la mooy li ma doon wax léegi comme nag
nga gis koo xam ne ni daf lay fàdd mais mun na li gën a bëri ci liñ koy soppeeku ñoom jëmm doomu aadama wala bàyyi ma boo xam ne buy fàdd la wala ñu nekk ngelaw boo xam ne ñu dugg ci yow suñ ñëwee dugg ci yow comme ngelaw boobu ñu dugg ci yow dañuy génnaat comme ngelaw su fekkee dañ laa daane boo fekkee ku rab daane ni da ngay gis muy xër di yëngatu xër ba mu yàgg nga gis gémmiñ gi fuur nga xam ne moo dugg ci moom mu génn wala mu jaar ci kanam bi mu tuur ndox wala mu jaar ci ginnaaw bi mu yàq tuboo yëpp xeet yooyu yëpp mën naa am su fekkee ne li ñu tuddee wàllu rawxaani la rawxaan mooy li nga xam ne maanaam nit mën na koo am turu yàlla mën na koo am rawaan moom du xeetu jinne maanaam rawaan turu yàlla mën na koo am du xeetu jinne c'est-à-dire que rawxaan ci turu yàlla am na turu yàlla boo xam ne dafay am rawxaan amay dégg am na nit mën naa am rawaan nit ku nekk am nga rawxaan léegi nag doomu aadama bi soo dégg li ñu tuddee rawxaanu doomu aadama bokkut ak rawxaanu turu yàlla rawxaanu doomu aadama bi soo tëddee di nelaw maanaam ngay gént loolu mooy génnee ci yow gént dem Amérique mooy génnee ci yow gént fas di ko nag di ko dàq wala mooy gént nit di ko dàq wala mooy gént naa nga loolu rawxaan la ci yow léegi nag saa bu tiitee noonu su fekkee ne def nañ ko lu métti da ngay gis ne mën ngaa tiit yow miy nelaw da ngay gën a tiit ci nelaw fekk moom la yow demoo fenn yaa ngi toog waaye yaa ngi gént ne yaa ngi daanu ci benn kàmb bu rëy nga bul rek tiit toog te yow demoo fenn kii moo benn kàmb mais pour yow daanu nga ci kàmb ga loolu rawxaanu nit ki moom moo koy def loolu tax ñi nga xam ne dañuy ñaan yàlla di ñu sànni kortu wala dañuy liggéey ni doomu aadama heure bi rawxaanam génnee ci moom loo ko def rek mu dal loolu tax maanaam ñiy liggéey lu bon sulmaane dañuy xool ba xam ne yow sa rawxaan bi génn na ci yow duñ la def rek mu dal mais rawaan bu nee ci yow booy nelaw moom mooy ne ci yow mooy dund lépp lu la nit di def tànk we moom yow yaa ngi nelaw waaye moom dafay aarlu gis nga tey boo doon nelaw tey sa bët bii nga di ko xool nii bu ci dara doon dugg doo ko yëg mais gis nga booy xool nii ngay xool sa bët bi bu ci nara dara dugg da nga koy yëg donc loolu mooy yëg-yëgu jëmm doomu aadama bi léegi nag loolu nga xam ne moom mooy dem di ñëw loolu mooy rawaan ci doomu aadama léegi nag da nga dégg ku ne sama rawaan ndox la rawaan du nekk ndox wala diw rawaanam safara la wala diw déedéet tabia mooy nekk ndox wala mu nekk safara wala tabia nekk ngelaw doomu aadama ñeenti tabia yi yëpp moo ne ci moom tabia ngelaw tabia suuf tabia ndox tabia safara mais nag dafay am alxaalib mooy bu not bu dee safara moo not ci moom boobu dafay fekk rawaanam bi maanaam safara mooy maanaam dëkkuwaayu safara la am maanaam benn muy dëkk ci njolloor fu tàng wala ci ay xeer wala ci nangam bu dee ndox moo not rawaanam bi moom dëkkuwaayu ndox lay nekk ñaare boroom sax dafay gént ndox lu bari su fekkee ne rawaanam dafa nekk ci suuf wala mu nekk ci jéeri ji kon ngelaw bu notee rawaanam ci jéeri ji lay nekk donc lii mooy xeetu rawaan bi nekk ci ne bii ne ci turu yàlla nag dafay jël melo indiwaale ko buy ñëw ci yow maa rawaan buy ñëw ci day jël melo indiwaale ko bu dee rawaan bi ngay liggéey tey rawaanu latif tey rawaanu latif ñetti façon la lay feeñoo bi mu lay njëkk a feeñoo jaan la jaan nga gis jaan di gis jaan booy liggéey latif ngay gën di gis jaan wala ngay dox di gis jaan parce que latif bi mu ngi dox ci yow rawaan bi da lay feeñ ci gént ba mu yàgg ngay gis jaan yi muy traversé léeg-léeg soo demee ba mu yàgg sooy gis jaan nag jaan yu rafet lay doon comme jaani ñàngoor wala yu mel nii soo demee ba mu yàgg mu dikkal la nga gént ko mu nekk jaan bu mag boo xam ne àll bi muy nekk dafay fees dell àll bi nga di ko gis boobu mooy deuxième étape bi mu lay feeñoo ci mandarga bi ñetteeli mandarga bi nag nga xam ne mooy la vrai rawaanam jëmmi doomu aadama lay nekk kon gis nga jaan bu ndaw boobu mooy dem ba mu yàgg mu feeñu la ci jaan bu mag ci degere latif bi yow fi nga toll ci latif moo tax mooy dem ba mu yàgg mu feeñuwaale ci jëmmi doomu aadama boo xam ne ay rast yu ngand la yor boobu nag boo demee ba gis ko ci latif rek gis nga rawaan bu mag bi kon rawaan mën naa nekk nit ñëw ci yow rawaan mën naa soppeeku dara ñëw ci yow mun naa def lu ne ñëw ci yow fekk rawaanu tur yàlla bi ngay liggéey la seetla ko kon ñoom seen diggante maanaam différence bi bëriwul lool waaye ki nga xam ne suñ borom dogal na mu mën a am ràññee ci ñoom dana xam ne lii diw mi rawaan nag mën na laa fàdde maanaam ni la rab mën a fàddee rawaan mën na la koo fàddee rawaan mën na laa yàqal ngay liggéey tur yàlla rawaan ñëw dof loo la rawaan benn dof loo yaa may dégg parce que da nga koo oo ba mu ñëw te xamoo loo koy wax kon rawaan mën naa dof loo nit ki rawaan dof loo nag boo ko gisee bokk da ko rab dof loo dellu ko
dëgg la waaw donc fànn yooyu bari na waaye rab daal moo gën a bëri moom lu muy loraange rab mooy def loolu nit muy masturbier fooye boppam rab mooy jaay lu jigéen boppam di fooye boppam rab mooy yàqal nit ki du bañ a am doom loolu yëpp jinne du ko def rab a koy def dégg nga rab mooy fekk loolu yàq rab moo lay yàqal sa wàllu liggéey mu yàq sa digganteeg nit ñi dégg nga di jaxase mel daf lay seetaan sa digganteeg nit ñi ngoro boo dugg mu tas ko loo nekk mu yàqu ko ndax fiiraangeem moom toujours daf lay bëgg di yàqal rek boo lijjantee dara mu yàqu ko loo ne mu yàqu loolu rab a koy def jërëjëf macha allah jërëjëf acca bismillah na keneen ñëw léegi day waxtu bi jot de 4 heures la ñu taxaw bu soobee yàlla Mamadou bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëriñ bi ñu ngi ziar bu baax. yaa na ko ziar ma rafet. di la ñaanal gudd fan ak wér rek. di am kontaan ak mbégte bu baax ci kàddu yi ak xam-xam bu leer bi. jërëjëf. donc loolu nit ñi dañ ko soxla parce que nit ñi léegi dañuy bëri dañuy sànq. dañuy sànq nag ñu déglu ñi nga xam ne daanaka amuñ xam-xam comme man. waaye yow daa wax dëgg yàlla yaa ngi teg ci yoon macha allah ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yàggal la fi jël fan yii ci lool ak ci yoon xarit ak ci bàyyi jaay kontaan bu baax wax dëgg jërëjëf Modou kontaan nañ baax a baax yal na yàlla fayal ate ñu jël temps gaaw 4 heures la ñu taxaw di def aywa Amadou aywa bisimilah. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. maa ngi ziar sëriñ bi. ñu ngi lay fay. di ziar. salaamaaleykum. waaw. aywa Fall Abou bisimilah. ok salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaleykum salaam. sëriñ maa ngi lay ziar bu baax. yàlla na ko ziar ma rafet. ok man de dafa am lu ma doon bëgg a leer bi tuuti. waaw bisimilah. waaw mooy ne ma sant ni léegi bu ma demee bay wér la. waaw. bu may mën di wax baat yi damay mel ni kuy tër nu muy def. waaw. noonu la may dikkee. du ma mën a wax baat maanaam des fois booy wirde daf la koy te bu dul wirde bi loolu du la dal. déedéet. waaw loolu de moom loolu de li ñuy wax nii mën na koy def maanaam koo xam ne boo bëggee jàng alquran wala nga bëgg a def ay salaatu ci julli ci yonent bi wala dara mu mel ni day téye sa làmmiñ bi doo ko mën a wax. ah comme kuy der daal la nag yi nga boo bëggee der ngay bëgg wax mu dee mu génn. waaw léegi nag da ngay fexe nga ayatu kursi waaw du mën ngaa bind. déedéet déedéet ngay gën a def. waaw léegi mën a mokkal nga ayatu kursi waaw da nga koy jàng table ko ci ndox waaw boo ko jàngee table ko ci ndox waaw maanaam nga galande ko bu fekkee am nga ku la ko mën a bindal nag nañ la bindal ayatu kursi ñu bindal la ko nga def ko ci guttu ndox di ko galande ko léegi-léegi su fekkee ne rab moo lay def di la téye loolu def ko dana ko bàyyi léegi. soo ko mënut a bind nga jàng ko table ko ci ndox boo ko mënee bind na nga bind ko. waaw lim bi ñaata la. benn yoon rek baax na wala juróom-ñaari yoon bu la neexee. acca bisimilah nag keneen ñëw. aywa Amadou bu nga jëlaat bisimilah. ok salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëriñ bi maa ngi lay ziar bu baax di jégalu sànq sama connexion moo xawoon am problème tuuti. yàlla na ko ziar waaw waaw bisimilah. ñu ngi nuyuwaat Ibn Alkaymer bu baax. ñu ngi lay ziar bu baax borom min ko ci. di am mbégte bu baax ci émission bi di wax ne dëgg-dëgg nit ñi ngi koy rafetlu lu bëri bëri. di la am rek benn question bu ma laajte na sànq damaa dégg si sa waxtaan ci Latifu nga wax ci ba tudd ne rawaxaan bi jaan la man nag dama bëgg Latif nag dama koy liggéey dafa am lu tolloog si ay ñetti weer ci ginnaaw
damaa tëdd mel ni sama néeg si lal bi nii ci man laa bi mais dama tëdd mel ni dafa am jaan bu fa génnee ci man laa bi pes man laa bi xaw ma mel ni ku may la mosu ma tiit ne xam nga dama tapet ma tiit daw génn néeg bi ma génnee néeg bi après ma dugaat ci néeg gisuma jaan bi waaw loolu nekk ma laaj ndax rawaxan loolu kay rawan bi la latif moom boo koy liggéey sëriñ bi la koy jox bu xamee sa daf naa boo gisee jaan bu ko daw dëgg la maanaam jaan man nga koo dem ba gis ko jaxran maanaam man naa toog nii bu ma ko doon liggéey dëgg-dëgg mën naa toog nii jaan daw ma seen ko nit ñi di ko daw man fu ma dajeeg jaan mën naa koo jàpp ndax xam naa ne du ma lor xam naa ne moom la jaan mën naa ñëw ba egg ci suma kaw ma téye ko mu laxasuma wër ma doxaat génn dem nit ñi nag ñu ko xamul nag bu ñu gisee dañ may foog ni moo garaaw xoolal naa fekk du loolu parce que damaa xam ne latif bi la waaye bu fekkoon jaan yi kese yi la du ma ko ñeme. ndeysaan pourtant man mi sax ragaluma parce que fi muy wax yow nii damay nekk fi benn yeew boo xam ne benn waaye mu ñu ko joxoon rek dañ koy yor fii ci kër yeew bu mag waaw man yow moom dëgg yàlla duut lu ma ragal mais ci gën kii li ma ko dawla moo ma xawoon jaaxal. léegi nag booy boo nga continuer latif bi di ko liggéey te nga gën cee am taxawaay te nga xam ne léegi tey nga am ci résultat da nga dem ba gis da nga dem ba gént benn waaye boo xam ne rastaam yi dafa daanu ci suuf waaw latif bu xasee tijjee ko amatu tëju de latif moom sëriñ bi waaw man de tur yàlla yëpp moom ci gën a neex man moom dama ko bëgg rek te yàlla xaw ma lu tax nag waaw latif dafa neex nag waaye dama ko latif dafa neex de léegi dafa am ñu doon dama mos mooy am na benn rawaxaane bu tudd Fanta ca may suuf malee suuf dama si gis yu xaw a ute nag ñii def ne waaw ci latif bi waaw ñii ne Fanta ca may suuf malee lay suuf waaw man ne xaw ma bu ci wër waaw Fata jama suuf malee suuf de moom moo gën a wër waaye nag am na leneen lu ci tege waaw naa la woo xaw ne mo waaye am na lu ci tegee de dinaa la woo xam nga yooyu moom daanaka am na yoo xam ne gars yi di ñu bëgg sëriñ bi waaye dama la point de man bu yàgg ba léegi maa ngi toog parce que lasraar moom ba si waxtaan dama naan tekk rek man di déglu ndeysaan parce que ismu bi nga tudd sëriñ bi dafa bëgg a làq la sa ginnaaw te ñoom la intéressé xam naa ne noonu la ma intéressé noonu la intéressé keneen ak keneen est-ce que xam naa ko man mën naa xam ne am na lu ci topp rek fekk xaw ma ko tamit di dinaa la woo de déedéet man sëriñ bi sama xaatir du ma nax waaw kay sama xaatir du ma nax xaqiqatan xam nga li si topp man de loolu laa gëm imma kay muy loo xamante nii mën nañ koo wax si live bi wa illaa muy loo xam ne sirriyan lay doon waaye ala ayati xaalin moom waaw la sa làqu moom xam nga ko man loolu moom bi tàkkiit waaw loolu moom hésité si sax wallahi alazim xam naa ne daal ki la yar xam naa daal moom baax na moom latif daal moom baax na moom sëriñ bi seega nag dinaa leen wax dara tamit ci latif waaw ci yéen ñu koy liggéey xam nga Fata jama su boobu dinaa leen wax dara ci latif maanaam day leen xaw ma ndax yéen a ngi ciy boole fataaw jaame moom déedéet waaw xam nga fataaw jaame moom maanaam boo ko boolee ci latif ci la ubbeeku gi di gën a gaaw a dox macha allah waaw am na ci benn dox mais allahu fataaw jaame o ngay liggéey 129 rek li mu latif bi koy liggéey rek gannaaw soo paree dox bi ngeen def liggéey waaw bu la neexee nga liggéey latif au lieu que yaa latif bu mu am yaa latif de latif ngay liggéey latifu maanaam latifu allahu fataaw jaame o latifu allahu fataaw jaame o latifu allahu amul yaa latif doo liggéey yàlla latifu allahu fataaw jaame o d'accord nga koy liggéey limu 129 limu latif bi rek latif 129 maanaam lim boobu boo demoon ba ci pegg ndox nga di ko liggéey da ngay toog ba mu yàgg ngay sentir mel ni dafa am luy jógee ci géej gi di dugg ci sa biir yaram waaw sëriñ bi yow yàlla xam na des fois dama te dafa neex nag maanaam bànneex bi ngay am boo koy liggéey bànneex boobu moom
daanaka boo amee fatu ci yàlla rek nga koy yëg. man kay dama latifu allah fataahu jaameo latifu allah fataahu jaameo boo jàkkaarloog ndox di ko liggéey. sëriñ bi man géej bi nii géej mbuur bi grand mbuur bi soriwuma damay jógee fii dox dem ba foofu noonu. damay toog man nag ba tey moom sama am xëy la si moom géej bi laa koy defee ma toog tey suñu ko dem foofu toog jàkkaarloo mais su may wér day mel ne dafa am ngelaw mu sedd bu may dikkal. léegi nag essayé lii ma lay wax suba boo ko essayé suba bu samedee duggal ci live bi nga wax ma li nga yëg maanaam demal ba jàkkaarloo géej gi dara ndox sa diggante géej gi nga xam ne yaa ngi xaw a jege ndox mi nii. ngay liggéey latifu allahu fataahu jaameo latifu bu la neexee ngay def 129 rek di tourné waa di def 129. di nga yëg ci sa xol bi loo xam ne mosoo koo yëg. alhamdulilah. te moom dafa baax na de. waaw neex na lool. waaw sëriñ bi sëñ Amadou. waaw. maanaam man sëriñ bi li ma ko bëgg a laaj carrément. mooy ñun jamono ji fi ñu toll nii. haqiqatan maanaam waxtu wi ñu toll nii li nga xam ne moom la nit ñi yittewoo. xartum. waaw loolu de moom loolu de gars yëpp moom lañ soxla fi mu ne. dëgg la. ne nii moom jamono jii likkulli gars yi dañ naan likkulli makaanin maqaal waaye likkulli zamanin. waaw latifu allahu jaami wa fataahu lii moo neex. waa dimbale ñu si loolu nag sëriñ bi fi ne nii dëkk bi doy na war trop. ko di gi daal lu ko mën a indi ba yooyu yomb. sëriñ bi war nañ si dimbale de. latif moom ku koy liggéey del saraxe mburu moom wala tàndarma. waaw moom. waaw latif mburu wala tàndarma de ko saraxe daf ko bëgg trop. waaw dëgg la loolu sa laay saraxe de. mais est-ce que ñaar yooyu ñooy saraxam xaqiqatan wala da koo bëgg rek. déedéet latif moom xam nga latif moom ku ne képp ku koy liggéey ak saraxam bi mu lay jox yow. maanaam yow da nga dem ba mu yàgg sarax bi mu lay jox yow. bi nga xam ne moom la lay jox. moom dafay toog xool sa tabiya. maanaam saraxe mburu ak nangam mais dafay xool sa tabiya yow mun ngaa dem ba ci biir mu wax la saraxe xar bu weex tàll mën naa ko wax que ne am na koo xam ne sax léegi mën na koo mu saraxe jënd. maanaam fekk loolu mooy sarax original kenn ku nekk ak sa tabiya ci lay xool. sarax original bi kenn du la ko wax bi nekk ci yow boobu yaa ngi koy xamal sa bopp daf la koy wan. loolu am na. daf la koy wan. waaw léegi nag xaalis lu koy yombal sëriñ bi bañ mën a am xartum. léegi da ngay bind Fatiha. waaw. baada kulli këllima nag ngay def lii ma la baada kulli këllima doo def baada kulli aaya baada kulli këllima. nga bind yuuxaanidu yaa bi day am waaw bi yaa bi waaw bi. waaw xaalonku nit bu dog mu deel yuuxaanidu ba Fatiha bi jeex. waaw. soo ko bindee benn Fatiha rek lay doon Fatiha bi jeex nga teg. waaw. nga ut kayitu téeméer wala 1000 francs. 1000 francs wala téeméer boo mënee am bu xaw a bees nag moo tane bu dee 1000 francs nag moo gën. waaw. xam nga bu dee borom xaalis moom 5000 lañ ko def wala 10 000 waaye mën nga koo def 1000 francs rek. gars yi 10 000 bi ñu yàqee ko noonu di yomb. léegi nga bind ci kaw nga bind ci seetu bi nga bind ci côté xaalis bi benn côté bi. waaw nga bind Allahu. waaw. Muhammad. waaw. yuuxaanidu. nga wëlbati xaalis bi ci beneen côté bi. waaw. nga bind Allahu. waaw. Wahaabu. waaw. Rasaaku Fataahu. waaw. nga ut seetu bu bees seetu boo xam ne boo ko jëndee bu ci seetu bu ci kenn seetu da ngay jënd seetu bu bees rek nga di ko seetu bu ndaw yi ndaw yi rek baax na nga bind ci kaw seetu bi. nga bind ci kaw seetu bi Allahu Muhammad yuhaanidu bindaat Allahu Wahaabu Rasaaku Fataahu. waaw. léegi nga jël 1000 francs yi teg ko ci kaw seetu bi taal ko
waaw. soo ko taalee ba mu nekk dóom nga dugal ko ci biir saafara bi seetu beeg lépp ngay àndale seetu bi ak 1000 francs yi lakk ci kaw bi dugal ko ci biir saafara bi waaw. léegi nga dem sangu boo sangoo ba pare fekk da ngay jàpp ba ngay jàpp da ngay jàpp balaa ngay sangoo saafara da ngay jàpp ba ànd ak jàpp nga xam ne boo sangoo doo jàppaat nga sangoo saafara bi nga ñëw julli ñaari rakka waaw. rakka bu ne nga def Fatiha 14 fois waaw. doo jàng benn saar Fatiha 14 fois waaw. nga sëlmal boo sëlmalee nga sikkar Fatiha 175 waaw. Allahu Muhammad Yohanidu 175 waaw. Allahu Wahab Rasaqu Fattahu 114 jaame nga koy liggéey 114. waaw léegi nag boo ko defee bët bu set del sangu rek liggéey loolu nga xool bu tabaski gi passé nañ dikkaat fii nga wax ma li nga ci gis dégg nga baax na incha allah. jox naa leen ci ndigal lu wér donc nit mën na ko di ko saxoo léeg-léeg nga di ko def léegi nag bu fekkee ne léeg-léeg tamit da ngay am xaalis te bëgg nga xam nga comme ñun nitu sëriñ si léeg-léeg bëgg nañ xaalis bi bu dikkee beneen xaalis fekk ko fi waaw. waaw. su boobaa da ngay jël benn kii da nga bind lëzi baatu lëzi téeméeri yoon lëzi téeméeri yoon. waaw wala nga def ko 108 téeméeri yoon wala 108 baax na boo ci def baax na léegi nga def ko ci benn gutt bu ndox te buñ la joxee xaalis léeg-léeg rek dee ci raxasu nii tuuti léeg-léeg buñ la joxee xaalis wis ko ci nii tuuti nii doo ko dugal sa poos balaa jeex na beneen fekk ko lëzi moom boo koy raxasoo moom toujours xaalis day ñëw yaa am xam-xam. dégg nga. waaw. waaw boobu daal gis nga loolu daal boo ko téye. waaw. yàlla mun naa def jàmm am na benn kii boo xam ne itam mun naa leen koy laaye biir parce que kon da ngeen ciy liggéey mooy bisimilah rahmaani rahiim bi ànd ak taslama bi maanaam bisimilah rahmaani rahiim moom ngay liggéey waaw. safasun nga koy liggéey 787 safasun bisimilah rahmaani rahiim 787 bisimilah rahmaani rahiim waaw. léegi taslamu saxsamu 3124 limam léegi nga def faaxuuta daaxuuta taaxuuta xam nga fiddatu boo bindee fiddatu mooy firi xaalis nga def faaxuuta daaxuuta taaxuuta faaxuuta daaxuuta taaxuuta 175 soo koy liggéey yoon bu nga koy njëkk a liggéey da ngay jël xaalis nga teg ko ci sa suufu sijaada nga lal sijaada bi ci kaw xaalis bi ci ngay toog nga jublu penku liggéey ko ba noppi nga jóg jël xaalis boobu dugal ko sa poos nga dem ba génn kër gi nga dëppaat ñëw toog waa léegi nag bu ko defee loolu dee ko liggéey rek loolu moom da nga dem bañ foog ne yow mii da nga am kii da nga am secret xaalis macha allah. waaw. man sa kër yu tumb. bisimilah rahmaani rahiim safasun lay doon taslamu saasam nga liggéey ko limam bi. dégg nga 3124 bi nga liggéey faaxuuta daaxuuta taaxuuta. mooy fiddatu ngay jël fiddati faa gi mooy faaxuuta. daa gi mooy daaxuuta. dégg nga haa gi mooy kii faaxuuta daaxuuta taaxuuta. mooy fiddatu. léegi nag moom 175 rek nga koy liggéey xaalis bi nag da ngay jël xaalis bi nga lal ko nga teg xaalis ba pare nga jël sijaada bi lal ko ci kaw xaalis bi nga jublu penku toog nga liggéey dog bi ba mu mat boo ko liggéey ba mu mat nga jóg dal di rocc xaalis bi dugal ko sa poche bi dem ba génn nga doog a ñëwaat ci sa kër toog
bu yàggee gars yi tuumaal la de. macha allah. yàlla na ko yàlla barkeel. léegi sëriñ bi. amin amin yaa rabbi. léegi lu ñu wax ne nit ki buy wir dafa war a teewlu. teewlu waaw. waaw comme sama genre yi ñun ñu ngi wirdu di la seetaan ndaxte bëgguñ laa raté bëgguñoo raté si ndog yi. waaw. ndax loolu moom am na ci muskila wala. déedéet xam nga teewlu nit day dem ba yàgg maanaam xol bi teewlu ci xol la. nit mën nga dem ba mu yàgg Cheikh Tidiane daan na boole ñetti mbir. di bind. yaa ngi dégg boole ko di waxtaan ak nit di wirde te benn du ci yàqu. waaw loolu ak mat la maa da ngay dem nit day dem ba mu yàgg. maanaam nit ñi luñ bari moom. bu nit ñi doon fecc fi tëgg musique tamit moom mu ngi liggéey jalaal bi muy liggéey du tax mu jàq ci benn baat. waaw. macha allah. dafa fekk ne booy wirde di déglu dara léeg-léeg soo demee ba mu yàgg mën ngaa yaa ngi bëgg a déglu dara du wax wala dara mën nga téye kurus bi noonu. nga cellantu li nga bëgg a déglu ba pare nga continuer waat sa wirde. su fekkee da ngaa dagg nag nga wax boo daggee kurus boo ko wirde saa yi boo daggee. bul ñëwaat rek sos wirde bi continuer soo waxee. ci dog bi ngay liggéey. balaa ngaa commencé waat waxal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi nga doo commencé waat. ne sëñ ji moom waxoon ne sama bàyyi ko wax ne ko. bépp wirde boo xam nga lazim bi mayin la nga wax waaye wirde booy wirde. saa yi boo téye sa kurus nag boo waxee ba noppi. balaa ngay commencé waat wirde waxal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi nga doo commencé waat. laay saa buñ ko jëlee daal yàlla yàquñ suñu temps de. jërëjëf ñoo ko bokk. yàquñ suñu temps de mu doon bind nii déglu nga wax la rek. waaw sëriñ bi man nag bind bi daca. waaw faa ma dugg. maanaam kayfiya bii nii koo xam ne kayfiya bii nii nga joxe kayfiya flus bii nii. koo xam ne dafa yor àndandoor est-ce que mën na koo liggéey. waaw maanaam koo xam ne dafa yor rab boo xam ne daf koy yàqal. man na koo liggéey waaye xam nga rab bi moom da ngay fexe def lu koy tàqale lu koy liggéey nag yow rek. waaw maanaam rab bu la yàqal moom bu dee wirdekat nga moom del faral guddik alxames bu nekk nga liggéey ayatu kursi 313 guddik alxames bu nekk nga liggéey ko tafli ko ci ndox rek naan ndox bi da nga koy liggéey tafli ko ci ndox naan ndox bi 313 ayatu kursi nga liggéey ko tafli ko ci ndox naan ndox bi encore. nga koy def rab bi day dem ba bàyyi la dootu la jegeeti mukk. waaw bu la jegee day lakk moo tax du la jegeeti. d'accord. est-ce que loolu de sëriñ bi. su ma sëriñ moo ma ko waxoon mu ne même sa bu fekkee da ngay faral di liggéey ci rab yi. waaw daal ngay di ko liggéey. mu ne sa kur ajuma rek day liggéey 313 di ko naan di ci sam. mu ne amul werante waaw booy faj rab da nga ko war def booy faj rab. waaw da nga koy def boo koy def booy faj rab duñ mën a fayu ci yow. parce que rab dafa soxor da nga koy faj mu fayu ci yow. waaw kay noonu la ko waxee nag. loolu secret mag ñi la. kii kay mag la man sama seen mag la. ah sëriñ bi jërëjëf wax dëgg yàlla am na tey rek bu ma xarit la bi ñu déggante. waaye dama day seetaan say émission Minka TV xam nga maa ko yor. nee na ma waaw Minka TV waaw gars yi koy seetaan bu baax sax. waaw nee na ma sa tey woo na la. gisoo tey commencé naa di si dugal numéro parce que nit ñi bëri na ci commentaire ñi laaj numéro bi. mujj gi ma koy boole ci vidéo yi. waaw loolu am na solo parce que yow yaa ngi ciy dimbali nit ñu bari te tamit soo gisee ñu koy def nii xam nga jamono dafa yàqu te it xam-xam bi boo gisee ñu koy tasaare. donc xam-xam la yoo xam ne maanaam siwal ko yàqut ko te nit ku ko jëfandikoo yàlla dina la dimbali te nit ñi fi mu ne am lu wér moo jafe. maanaam da ngay gis koo xam ne dafay bëgg sëriñ bu ko ñaanal mais du ko am. dëgg la day gis koo xam ne day bëgg ñaanlu yàlla mais mënu koo am. dëgg la mais xam-xam moom xam-xamam fi de bisimilah xam-xam moom am nañu ko yàlla dénk de. wallaahi sëñ bi ñu ngi lay ziar. yàlla na ko ziar sang bi. naam baay. bisimilah. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax a baax. yal na yàlla doolu la jàmm waay. amiin yaa rabbi amiin. waa ñi nga xam ne yónnee nañ ma seen listixaar gis naa ko donc jarul kenn di oote maanaam numéro bi da ngay dugal boo dugalee 5000 francs yi ba noppi capter 5000 francs bi nga yónnee ko ci whatsapp bi dugal sa tur ak sa turu yaay bu subaa incha allahu rabbi dinañ la ko wax comme ni ko Ibn Alkay moo di waxee 513 30 02 mooy numéro bi Samba si di dugal noonu. waaw bismillah kon neel sëriñ bi waaw. waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla de. maa ngi wax amiin maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp tamit.
ñu ngi lay ñaanal ni yàlla téye jantam beeg weeram bi yàlla na yàlla téye la ko. amiin yaa rabbi amiin bi jaay Musa amiin si kàttanu yàlla. ñu yaa rabbi amiin. dama bëggoon leerlu rek si basmala bi nga wax léegi 787 ak 3124 bi. waaw basmala bi ak taslama bi waaw. léegi basmala bi moom si 787 bi basmala nga koy liggéey. waaw. taslama bi tamit si limam bi nga koy liggéey. waaw. nga doog a ñëw si. faaxoota daaxoota taaxoota. waaw boobu nga koy liggéey ñaata. 175 mooy li mu fidde nga koy liggéey. léegi looy bind si xaalis bi. léegi non xaalis bi luñ dara maanaam booy balaa nga koy wirda da ngay jël xaalis nga teg ko ci roon sijaada bi nga lal sijaada bi ci kaw xaalis bi nga toog ci kaw xaalis bi. boo toogee ci kaw xaalis boo liggéey loo def baax na boo toogee ci kaw xaalis boo liggéey dog bi ba pare nga jóg rocci xaalis boobu dugal ko sa poche bi nga dem ba génn kër gi ndox ba mu yàgg nga dellu ñëw doog a ñëwaat léegi nag su ko defee dog bi moom jokk na commencé na di liggéey. chaque jour da nga koy liggéey. chaque jour da nga koy liggéey. amul sarax. boo xasee téye kay foogu ma nga baati ko. amul sarax. déedéet amul sarax buñ ko jagleel mun nga di saraxe rek xam nga saraxe moom kuy liggéey si tur yàlla ku nekk bàyyi nas nee na tasaddaqu kulli yawmin wala bi saqi tamri day leen saraxe bés bu nekk doonte benn daggi tàndarma la sax. waaw. waaw baax na numéro bi moom soxla naa ko li may bëgg a laaj xajul si téléphone bi. waaw numéro baa ngi noonu gaa yaa ngi ko bind ci suuf incha allah gaa yaa ngi ko bind ci suuf ku ko soxla rek boo ma oowee di nga ma jot. moom laay xool waaye dama koo gisagul. 513 30 02. waaw. ok bisimilah acca na keneen ñëw. wala am ku fi nekk Fall Abdou Fall xaw ma Abou Fall acca. ok Serigne. duggoon naa léegi de mais damaa dégg ngay wax ci kursi bi sama xel am ci lu mu dem boobu ba léegi jotuma laa laaj. waa acca waaw. dama géntoon ci kursi bi baa ñes wax ma ci 313. 313 waaw. dama lii dee ko liggéey maam Alaye Abdoulaye doon na ko liggéey nii la ma ko waxee. ci lan ci kursi yu. 313. ayatu kursi yu. waaw dama ko géntoon baa ñes ci boppam. waaw boobu dogu mag ñi la. ayatu kursi 313 loolu dogu mag ñi la maanaam guddi àjjuma googu nga koy liggéey boo ko liggéeyee tafli ko ci ndox naan ko wala nga liggéey ko taf ci ndox naan ci sangu ci rab du man ci Alaaji Ablaay dafa bëri woon ay Alaaji Ablaay xam nga moom borom bagage la woon mook sama maam Jibril ñoo yemoon ñoom dañoo bëri woon ay jinne trop te moom boo koy jàng jinne yi dañ lay moytu moo tax donc soo leen bëgg a élif il faut nga def loo xam ne dag leen di mën a élif baax na de ayatul kursi 313 la dara melul ni moom waaw. waa sëriñ bi. maa ngi jégalu de maa ngi dellusiwaat. waaw. mais napp mi moom loo see wax napp mi. nappam jën mi wala nappam la. nappam jën mi waaw. pour géej gi am jën wala. pour ñi nappi xanaa ñoom indi jën. waaw pour dem uti jën indi. alam nasara de baax na ci man de am na ñu ma daan bindal alam nasara. waaw alam nasara. waaw. alam nasara maanaam da ngay bind samaku. baat boobu. waaw. samaku xam nga boo ko xoolee 300 kii la 370. waaw. waaye ñu bind alam nasara 370 maanaam boo ko defee xambu nii léegi dañuy koy boole cox maanaam da ngay jël cox nii léegi nga tooyal ko kaase ko tooyal ko ba mu tooy ak saafara bi tuuti nga yóbbaale ko géej boo demee fa nga war a mbaalee ji nga sànni cox ba foofa léegi bu ko defee moom ñaare ku ko def boo demee di jënd. dëgg la ñaari lim yëpp ngay bind boole ko. ñaari lim yëpp ngay bind boole ko. non maanaam samaku bi maanaam alam nasar bi ngay bind limu samaku.
370. waaw léegi nag soo paree nag alam nasara bi ndox boobu noonu saafara boobu moom ngay tooyalee cox bi yóbbaale ko géej boo demee sànni ko géej. des naa comprendre de maanaam sama ku beeg alam nasara bi noo koy def. déedéet limu samaku lim bi. samaku lim bi 370 la. ah dëgg waa kay waaw. yow doo bind samaku alam nasara ngay bind lu 370 alam nasara. waaw. saafara bi mën naa bëri mën naa bañ a gaaw a jeex. léegi soo paree saa booy dem géej da ngay jël cox nga teg cox bi nga jël si saafara boobu tooyalee ko cox bi ba mu tooy nga yóbbaale ko géej. dëgg naa li nga wax. daa koy jël. jërëjëf. aca bismillah waa ji suuf ñëwal. digi xaw ma digi xaw ma. digi kaay ñoo ngi ziar. yàlla na ko ziar maraban. aca bismillah. Ibn Al Kaymoor réseau Kaolack bi neexut de tey moom gis naa ne yaa ngi bëgg kii mais réseau bi moo neexut. aca dugg leen gaaw dugg leen secret yi ñuy joxe yombul de ku ci pare rek boo ko gisul mën ngaa dem wëri ko Minka TV heure bi sax jot na 4 heures jot na. waa sëriñ bi. waaw. sëriñ bi ku bëgg bayra comme ça kuy liggéey ci place bëgg bayra nag bayra place pour place bi ñu mbooloo uy ko nag. ñëw ci place bi. waaw. waasin fi naas bil ajiyaatu ko rijaal wa ala kulli daamin yaatina min kulli fajjin amiqin li yasadu mën naa fi an lahum ngay yem. lahum. waaw nga bind ko 35 li mu jalb. jalb 35. waaw ñaari yoon nga koy bind bii nga def ko téere takk ko ci place bi bii nga def ko saafara di ko wis ci place bi ba ci mbedd bi. am na beneen boo xam ne. man ngaa bind wasam si wa duha wal qamari izaa talaa wasam si. ngay bind ba mu jeex nga ubbi alkubeer yi. xaa bi boo ko ubbee noonu ci kaw nga dugal allahu ci suuf Muhammad nga def ko téere takk ko ci place nit ñi dinañ ñëw ba nga doyal. waaw. ba ci ñuy liggéey sëriñ sax mën nga def. waaw booy liggéey sëriñ waaye nag booy liggéey sëriñ am na lu gën a gaaw loolu. du xam nga tudd ñoo la ma xam ne jaxadin. waaw. xam nga doomam yi laata teelun. maxta teelun ba mu jeex. waaw. da ngay bind la mu xam ne jaxadin 111 nga leen ko téere takk ko ci bunt bi. nga bind doomam yi nga moro ko ay këyit yu sew. fekkee bëgg nga nit ñi ñëw xam nga nag man bëgguma yooyu man bëgguma nit ñi di ma ran. waaw. ndax daf ma yàqal liggéey fay di moo tax. léegi nag nga moro yu sew. nga dem sànni ko ci cël yi nga xam ne ñoo la wër. yoon bii nga sànni benn dem fële yànni benn dem ci marché bi sànni benn fu poussière biy jóg. koñ boo ko def nit ñi dañ la wuyu si. léegi nag yow su ko defee da ngay liggéey la ma xam ne jaxati 1111. 1111. moom ngay liggéey ba du seen nga liggéey ko benn yoon rek. client yi dana ñëw de bu soo yàlla. jërëjëf. acca daanaka waaleykum salaam bisimilah sang bi. ziar naa la mbaa yaa ngi si jàmm. yàlla nangu ziar baax sëriñ bi. alhamdulilah. macha allah secret bismillah bi la damay dugg si fekk yaa ngi koy wax bi may noteek rëcc na ma. ok ma bëggoon rek nga dellu siwaat ci baal ma. bisimilah rahmaani rahim 787 mooy safasul. boo paree nga def tas la mu saa sama 3124. 3124. waaw boo paree nga teg ci faaxoota daaxoota taaxoota fiddatu bi mooy turam yooyu faaxoota daaxoota taaxoota 175. 175 faaxoota daaxoota taaxoota. waaw boo paree nag soo koy liggéey yoon bu njëkk nga koy commencé da ngay jël xaalis nga lal ko tiital xaalis teg ci sijaada toog ci liggéey dog bi ba pare jël xaalis doo ko sa poos bi génn ba sori sa kër nga doog a départ ñëw ci kër gi léegi nag bët bu seen nga koy liggéey. léegi chaque jour boo koy liggéey da ngay jëlaat xaalis bi dugalaat ko si suuf. wala déedéet dee ko liggéey léegi rek noonu. waaw kay jërëjëf macha allah jërëjëf. ok aja suma gars yi nag daanaka heure bi jot na de parce que mu ne nii heure bi dafa gaaw heure bi gaawul de
waxtaan bee neex rek. bëgg bàyyi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. diggante bi neexatul nag. waaw waaw man de maa ngi dégg. ma ne salaamaaleykum. waaleykum salaam ñu ngi lay dégg. oh parce que yow moom wax dëgg yàlla. waaleykum salaam ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg. man kay maa déggatut. waaw ah ñun de ñu ngi lay dégg. ah ñun ñu ngi lay dégg de kon xëy na. ma yéen a ngi may déggam déet nag. léegi tey ngaa wàcc duggaat ba xam yaa ngi dégg léegi allo. yaa ngi dégg. yéen a ngi may dégg de xanaa léegi. non du la mu xam ne ki génn maa fay naa du la mu xam ne jaxatin de la mu xam ne jaxatin la taabu mujj boobu noonu daal la daal maanaam saat buñ tomb la mu xam ne jaxatin ok Ibn Alkaymor yi tey sa réseau bi neexut de Kaolack réseau bi neexut de. waaw waay tey day ñàkk wi fi biir tax moo tax. waaw kay waaw nii moo baax ni nga ko bindee nii. dama xam ne non benn bi xaaf la ñaari duggi benn bi xaaf la mu xam ne jaxadin. réseau mobile bi moo neexul. réseau bi moo neexut Ibn Alkaymor xam naa sax nag tëj bi jot na. waaw parce que damaa xaw a sonn ndax xam nga dama nekkoon ci xëlwa daanaka tey moo tax live bi amutoon àllarba donc moo tax ma def ko tey pour bëggoon tamit ak nammante ak mbokk yi waaw kay nii la mu xam ne jaxadin waaw waaye de toute façon kontaan nañ bu baax ci àndandoo bi ak mbokk yëpp waaw xam naa ne it nag ñu ngay waaj Gàmbi ñi dëkk Gàmbi moom bu ñëwee séentuma Gàmbi incha allah rabbi ñi nga xam ne ñu ngi ci live bi dëkk Gàmbi danaa ñëw Gàmbi mais du ma fa yàgg nag xam naa ne yaakaar naa bu ñu ay ñeenti fan laa fay def gën caa bëri incha allahu rabbi ñu ngi ziyaara ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex donc comme ni ma ko waxee rek laay bi li tax ñu koy def ngeen dimbalante ak jaami yàlla yi la maa ngi leen di fàttali képp koo xam ne dag maa yónnee woon sa listixaar te déggoo ko maa ngi lay ñaan nga rappelé ma ko parce que sama téléphone bi li ciy ne ci message muy bëri trop ba jéggi dayoo kon ku déggut sa listixaar maa ngi lay ñaan nga rappelé ma ko képp koo xam ne itam masalan dégg nga sa listixaar alhamdulilah ñi nga xam ne itam yónnee na leen ay garab bitim réew suñ ci jotee ñu ooñu ci kàttanu yàlla incha allah numéro bi moo nekk noonu saama ci di dugal muy 513 30 02 numéro bi Orange Money la numéro bi Wave la képp koo xam ne bëgg nga ñu defal la listixaar ak foo mënta nekk amul yokk amul wàññi 5000 francs mooy consultation bi ñu wax la li nga xam ne mooy jafe-jafe ci yow wala ak gàllankoor ak ay saraxam ak lu la ciy dimbale incha allahu rabbi ku ci am soxla bu mu mënti doy bul hésité jokkoo ak ñun moo xam muy lu jëm ci wàllu turu yàlla moo xam jafe-jafe yoo am parce que tamit dimbalante moo tax ñu koy def te itam ñi jëflanteeg ñëpp mën nañ koy seede ñàkk xaalis mënut a tee nga jëflanteeg ñun parce que am na loo xam ne bu ñu jëlee engagement di ko def ngeen dimbalanteeg jaami rek la bu nekkoon na xaalis lañ ci soxla secret yi ñu fiy joxe te mu nekk lu wér nga xam ne ñiñ koy jox mën nañ koo jëriñoo képp kuñ koy jox mën nañ daal laat xaalis ñu doog la koy jox donc waaye nag xam-xam mooy li nga xam ne boo koy joxee dafay dolleeku donc boo ko téyee mu wàññeeku kon loolu moo tax joxe ko wàññiwu dara te itam xam nañ ne live bi ñu fi nekk ñëpp ay nit ñu baax lañ ay taalibe lañ donc hadiya Cheikh Ibrahima Niass lañ def xam-xam bi ñuy joxe ngir jëmmi Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam la listixaar bi ñuy def it bu ñu neexoon mun nañ koo yokku ndax li ñuy wax nit ñi xam nañ ne lu leer la waaye utuñ ci xaalis moo tax ñu def ko 5000 francs da ngay bind message ci WhatsApp bi sa tur ak sa turu yaay wala nga yónnee audio sa tur ak sa turu yaay nga yónnee 5000 francs ci Wave wala Orange Money nga capturé ko soo ko capturé da ñuy yónnee capture bi parce que ci lañ mën a dëgg xam ne fay nga consultation bi nga xam ne waroon nga koy def su ko defee bu ñu egsee ci yow ñun ñoo lay oowal suñu bopp loolu moo tax ñuy bëgg nga yónnee sa kii ci WhatsApp bi jaru ngay oote ku ci xam ne tamit bëgg ngaa xamante ak ñun mën ngaa oote ku bëgg a seq ak ñun kóllëre ubbi nañ bunt yëpp
koo xam ne bëgg nga ku la dimbale ci faydu lu jëm ci wàllu faydu xam nga ne bëgg nga ku la ci dimbale ubbil nañ la bunt yi donc tëjuñ benn bunt ubbi nañ yëpp yàlla rek tax Ibn Alkaymor yi bu fekkee ne baax na ci yow mën ngaa dugg nga ñëw Pam Jànko bu fekkee nelawut ñu tàggatoo incha allah mbokk yëpp ñu bokk tasaaro incha allah bisimilah. voilà waa kay jërëjëf sëriñ bi xam naa tey moom live bi xaw naa jafe ci man tuuti rek. waaw daa xaw a naqari. da ngay yéeg réseau bi di dawat ñi ngi am kontante bu baax a baax ñi nga di wax ni joxe nga fi ay secret tegtal yoo xamante ni xëy na nag joxe nga ko ci anam boo xamante ne ku xamul rek mën nga ne ah sëriñ bi xëy na li muy joxe moom da koy joxe nii rek waaye am na lu mu làq ci suuf waaye secret bu am solo la boo xamante ne tey képp ku ko ci liggéey da nga ci gis njariñ gu kawe ndax man yaree wuñ ma seede ci loo xamante ne du wér ndax ci ñu yar mooy wax ak yéen te lim leen di tegtal wallahi moom lay jox ay njabootam. waaw lii waroon na leen a jaral lu nekk nag ngeen def ci lu nekk maa ngi wax Amadou yow ak Cheikh Gueye am na yeneen ak leneen yi ne ci suuf dañuy jël sëriñ bi incha allahu rabbi ndax du secret yu ndaw ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax waaw du ay secret yu ndaw. waaw sëriñ bi sëñ Pape. Ibnu waaw naam. Ibnu sëriñ bi yàgg naa ko suivre de. dëgg la. ëwalan rek maanaam sëñ Jim Ndiaye radiyallahu anhu man xëy na daara ji si laa nekkoon ak yooyu mais dañoo sob dañuy gëstu yàgg nañoo dégg ay mbiram après ginnaawam toogoon naa di xalaat waa ku mel ni kii moom ginnaaw gi si laa dégg Cheikh Habib di ko bàyyi xel ba tey jii nii bëri na loo xam ne guddi gi waroon naa koo def bi ma tombee ak live bi laa toog ne tant que live bi jeexut surtout nag ma dégg mu signalé ne deuxième partie asrar fi naa ne si laa ne fi ne nii moom inta ñàkk naa nelaw pare naa si numéro am enregistré naa ko bu yàgg waaw bu soobee yàlla maanaam dañoo toll si jamono joo xamante nii xam-xam dafa raar surtout lasraar ñi koy woote woo te xamuñ si dara bëri lool di nax nit ñi wallaay dëgg la wallaay li mu si gën a métti mooy dañu am na ñoo xam ne daf leen a jaral dañuy dégg nit déplacé seeti ko wallaay dëgg la ngir napp ko sëriñ bi fan yii rek wallaay lazim benn waay laata dafa ñëw ba sama kër new man dama lay dégg parce que ñu bëri dañ naan la Cheikh Gueye Kiman yow lasaraar loo si xam ma ne ko sëriñ bi ne maa ngi nii dëgër fit rek xawma si dara ndeke sa waaye li muy oote woo lasaraar naan dem naa Casamance ak fu ne noob moo ko jomal xamul dara moom waaw ma ne ko mais nag man sëriñ bala ma laa gëm dafay fekk soxlawuma kamaatara da ngay mën noob waaye nag taalib ak matlub moom laa lay jox nga dagg ko xaatim rakon xakim sa waay xulli ma ay bët ma ne ko sa waay dimbali leen nit ñi te yàlla tax loolu tax ku mel ni Cheikh Habib ñun dañ koy topp li ma réccu kay mooy li ma yéex a xam live beeg yooyu moom laa réccu mais bis ni ki tey moom sa yéen live bi sax lundi moom dinañ jàppante ak samedi la incha allah Cheikh Gueye kontaan nañ bu baax bu soobee yàlla loolu moom parce que ñun tamit xam nga tey xalangu daju suuf te itam gis nga nit maanaam ay ndongo daara ñoom rek ñoo mën a dimbalante maa damay wax ne sëriñ boo fekk mu fiir li mu am bëriwut li mu xam bëriwut parce que tey man ñiy ñëw ci man ñoom duñ ñëw ci yow kon man su fekkee ne am naa loo xam ne ku ñëw ci man sa aajo mën naa faju war naa la koo mën a jox su ko defee ñun ñëpp ñu bokk dimbale jaamu yàlla yi nga am ci tiyaabo bi ma am ci tiyaabo bi du dëgg parce que xam-xam yaatu na yaatu boo xam ne jéggi na dayoo tey moom laa lay wax léegi am na benn waay bu ma woo ci Amérique di ma def loolu listixaar def ma ne ma ñun ki ñuy defal listixaar fii 30 000 francs la ñu koy defar ma ne ko ndax pourtant ndax xam naa ko parce que man même bi ma demee France dama doon wax ne man sama seet bi may seet loolu yàgg na depuis Serigne Jim di dund man damay wax ne 5 000 francs laay seetee
loolu nag xam nga ñun comme dañoo xaw a am ay kocci donc 5000 francs boobu man du ma ko yokk du ma ko wàññi dégg nga mais tamit mun naa wax ne ku ñëw ci man bu ma la seetlee bu ma la gisul mën naa laa delloo xaalis bi mayaat la xaalis dooli la ci parce que liñ ciy wax ci yow du bànneexu bakkan moo tax ñu koy wax te ku ñu wax ay sarax tamit nga def sarax yi man awma benn weerante ne di nga gis résultat ci loolu parce que sarax mooy lépp xam nga asadaqa tutfi'ul balaa te yéen ñi nga xam ne def ngeen lasraar yéen neex li ñoo lawbe moo neex a jàngal xam nga bëri na sëriñ boo xam ne dana fayeeku client bi téeméeri junne ci masalan fekk client bi li war a faj aajoom bi du ñaan sarax bu ñu war a def la buñ ko boo ko fayee xaalis bi mu jël sarax bi fukki junne ak juróom-benn la mu dem def sarax bi ñëw toog aajo waaji faju fekk ñaanalu ko loolu dëgg la parce que sarax dafa nekk loo xam ne même sëriñ bu bëgg lijaaba il faut muy fonk sarax sëriñ boo bëggee lijaaba bul nangoo lekk yow kenn maanaam boo bëggee lijaaba del bokk ak nit ñi di lekk bul nangoo lekk yow kenn del bokk ak nit ñi di lekk soo bëggee lijaaba maanaam sëriñ bu bëgg lijaaba il faut nga oyofal sa bopp maanaam bul nangoo aj sa bopp ci kaw même bu la nit ñi tegee ci kaw bul teg sa bopp ci kaw wàcceel sa bopp sama tooma Alaaji Abibu Touré mosu ñoo gisee maag moom mais damaa mos a gént benn bés benn góor gu mag mu ne ma sa tooma de ko am lijaaba la ma ne ko lu ko may lijaaba mu ne ma sa tooma ñett ko may lijaaba waaw mu ne ma sa tooma du lekk lu xaraam ma ne ko waaw mu ne ma sa tooma du beru moom kenn foo ko fekk moom nit ñi bokk ma ne ko waaw mu ne ma sa tooma man ngaa ñëw fekk ci biir nit ñi boo fekkul mu sol doo xam ne mooy sëriñ bi loola nag ci la ko yàlla dimbalee Alaaji Habibu ku yàlla may lijaaba la dégg nga dëkk bi mu ngi sanc dëkk ba ko Arafat ok léegi nag yi mel noonu dafa am solo te dimbalante ci xam-xam dafa baax gis nga réew mi am na nit ñu am jafe-jafe yoo xam ne sëriñ lekk na seen xaalis ba tey ba noppi nag coupé sa téléphone dootuñ la mën a jotati téléphone maanaam da ngay encaissé ba pare changé numéro moo tax sëriñ si téeméeri numéro la ñuy am sëriñ bi li nga wax nii li nga wax nii si sëriñ si man la sa defuma ko liggéey parce que man li may wax mooy amaguma xam-xam bu may toogee ngir liggéey si compte TikTok bi ma yor nii sax sama benn rek moo ma ko tijjil ne ma garder ko moo gën waaw effectivement mais gàmmu daaw damaa taseeg benn femme boo xamante nii biir buy métti moo ko sonaloon waaw ma seetloo ko sama benn xarit mu ne ma ngelawu seetaane la waaw femme bi tuddal na ma ñoo xamante ni lu war a mat 7 personnes yoo xam ne ki si gën a néew lu mu ko lekkal na ko 150 000 150 000 maanaam 7 personnes 150 000 ci biir buy métti si gën a ndaw lu mu ko lekkal biir buy métti boo xam ne ngelawu seetaane la femme bi dafa demoon ba weddi mbiram sëriñ ne ñëpp a yem waaw loolu moom bëri na mais ñëpp yemuñ da bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër am nañu yàlla may ba léegi ay man mais alhamdulilah tombeeg boobu sama benn xarit mu ngi fi bu xaw a saay sax yàgg maa nëbb boppam mënuma géey oo ko mu ñëw fii jox ma benn sunguf ne ma na si naan tuuti li des na si suudu femme bi dafa wuccoo bay bëgg a dee bi mu fi bayee ko 200 000 la yëkk di joxe waaye ne ma delloo ko ma delloo ko ba mu dem waaye génne 300 000 ne ma sëriñ bi lii du dara ba ko mu dem kii dafa sonn. waaw da koo dimbale. mais loolu mooy dimbale nit. da koo dimbale. da koo dimbale dëgg loolu mooy dimbale nit. loolu baax la kooku moo ma gën a gëmloo lasraar moo ma gën a gëmloo lasraar. déet xam-xam am na di. xam-xam kay yàlla baax xam-xam kay am na yàlla nañu yàlla boole ci ñim xamal rek. waaw kay amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. waaw yeneen bi daa mu ne maa ansalallah min daa'in illaa wa ansala dawaahu wa allimahu man allimahu wa jaahilahu man jaahilahu yàlla wàccewut benn feebar wala gàllankoor lu du wàccee na li koy faj ñi ko xam-xam nañ ko ñu ko réeréer nañu lépp li loolu jamono nag man xam naa ñu bari ñoo xam ne ñoo xam ne tey man dañuy mbubu Serigne Jim Ndiaye mii dégg nga di wan ne ay taalibe lañu woon dañ koo jege ma xam leen bu baax te daanaka liñ xam bëriwul waaye teew dañoo am fit wu toll ni boo leen déggee ñuy wax da ngay foog ne ñoom ñoo dajale xeeti xam-xam yëpp waaw léegi nag xam nga bu yàggee man bu yàggee nëpp bi fi ne nii hémorroïde wàllu hémorroïde waaw
waaw wàllu hémorroïde maanaam lasaraar bi yow faydu bi ni ngay dalee ñenn ñi mbiram lasaraar loolu laa bëgg nga gën koo gé parce que am na ñoo xam ne ni ki démb rek am na ku ma yoo hémorroïde da benn tantam boo xam ne niñ ko si sonalee dafa jéggi dayoo maanaam garab goo xam ne lañ ko jox dosage bi kenn xamul lan la am booy léegi dañoo xewal dañu am problème góor ñu bari dañuy dajale dañ góor ñu bari tële tey maanaam li leen ko teg mooy garab yi ñuy joxe maanaam dafa am dosage yi dafa am solo nit ki daf ko war a xam gis nga booy def ku la jox ay ren nga jël di nga dem sa biir bi wow dootoo mën a dem duus wala nga am yeneen feebar yoo xam ne wala hémorroïde bi nga am problème boo xam ne parce que wàllu hémorroïde bi nekk ci biir dégg nga bi nekk ci biir sax moo xaw a tane bi nekk ci biir dafa garaaw goo xam ne am na yenn dosage yoo jël bu tojee ci biir te nim te li ko jël du lu ko mën a génnee mën na laa jural feebar ba jural la cancer dégg nga hémorroïde mun na tëleloo góor hémorroïde mun na wàññi kàttanu góor hémorroïde mun na ñàkk am loo doom loo jigéen hémorroïde mun na jàpp ndiggal nit di ko métti ba mu am ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul léegi nag yooyu dafay aaju nga dem ci ku man xam nga faju olof dafa am ñu ko man xam nga garab yi gis nga garab dafa am ñu ko man ñun suñu papa yàlla dafa def mu xamoon garab ba nga xam ne seen ji bi mu ñëwee man dañ doon uti garab yi ci àll bi di ñëw ñun ñoo yoroon garab yi ku ñëw bu la sëriñ bi bindalee cin maanaam garab yi war a àndal ñun ñoo la koy jaay waaw dégg nga ñun ñoo ko daan uti ñëw teg ko ñoo la koy jaay ci ngay xamee ne garab duur nu la neex nga koy utee ji maanaam gis nga ren biñ ut bépp ren boo xam ne da ngaa fekk ñu teg ko ren bi am góom ren yooyu yi nga xam ne dañ koy gas mu ne ci biir mu am góom ren bi nawet lañ ko ut nawet maanaam renu nawet am na garab yoo xam ne kenn du ut seen ren nawet maanaam yàlla ji bu tawee yàlla ji bu xasee taw ndox bi toog ko ci suuf mbooleem ferñeent bu nekkoon ci ren yi dafay yéeg ci bant bi bu yàlla ji kon ne taw day yéeg ci xob yi moo tax xob yi di naat léegi nag su ko defee maanaam lépp loo xam ne ren yee ko doon faj xob yee koy faj léegi buñ demee ba nga xam ne maanaam traite bi ñëw na yàlla ji arrêté na taw bi mais nag ndox bi niisagul bu baax digg peeru garab bi lépp loo xam ne xob yi ñoo ko daan faj xas mi moo koy faj buñ demee ba noor bi nag ba digg noor bi taxaw garab lépp luy faj ci garab gi mu ngi ci ren yi parce que ci ren yi lay nekk di dundal garab gi donc lii ñu bari xamuñ ko déedéet ñu bari xamuñ ko ci utam garab mooy booy yu bëri jamono ji sëriñ bi maanaam dañuy dégg ne hémorroïde bëggul lu weex ñu dem uti xasu xay xasu nangam senjang nangam dajale juróomi xasu baxal boo ko dangay dee loolu day dagg xol sax nag loolu day dagg xolu nit bëri na ñuy oote woo hémorroïde jamono ji noonu lañ koy fexee te pourtant hémorroïde maanaam pour lu faju hémorroïde ak yooyu aajowul sax lu weex nun xam nga wex kay ñaari wex kaa ngi nii maanaam bokkul wex ka bi nga xam ne dafa nekk ci xay ak kaasiya maanaam wex ka yooyu xay kaasiya senjang ñoo bokk même degré weexte mais bokkuñ li ñuy faj senjang li mu mën a faj xay mënu koo faj d'accord yaa ngi may dégg senjang li mu mën a faj xay mënu koo faj te senjang fajam lépp mooy senjang saan la gën a mën a faj te senjang ak lu muy wex lu mën a faj saan xasam dimba ko gën a mën a faj saan te xasam dimbu weexul allahu akbar xasa dimbu moo dàq faj saan senjang te xasa dimbu weexut dafa sàcc soo ko tegee ni day fuur boo xëyee gis ko day fuur dëgg booy toog ci doon garab gi rek doon garabu dimbu boo ci toog rek du am saan Allah te pourtant xasam senjang nit ñaa ngi koy fajee dafa am senjang dafa am benn garab la nirool wex am na benn garab bu ñuy wax bàcci coor ak senjang ñoo am mel ni wex mais senjang du yokk man yu góor senjang mun naa faj lifin effectivement nag mën na ànd ak garab boo xam ne mën naa faj hémorroïde parce que hémorroïde li ci ëpp doole saan moo koy def léegi nag hémorroïde bi nga xam ne saan bi fi muy nekk noonu mu def picc fi saan bi nekk noonu tant que saan bi deewul day dund picc boobu day dund léegi nag bu saan bi deewee picc boobu doo dund loolu moo tax hémorroïde nga gis lu weex des fois mu mën koo faj bàcci coor garab bu weex la du rey saan mais garab la boo xam ne góor bu koy naan day yokk sa ndoxu mën nii bàcci coor
bàcci coor waaw xam kon weex xeti garab yi weex yi bokkuñ biti koolaa dafa weexu biti koolaa mun naa rey sànga mais biti koolaa maanaam moom mun naa yokk ndoxu man yu góor waaye mun naa yokk góor cawarte donc biti koolaa ak bàcci coor ñoo bokk même ferñeent yi nekk ci ñoom xay moom moo cassia ñoo bokk ferñeent xay ak cassia boo ci jëlee quantité bu ëpp mën na laa lor sëriñ bi garab dañ koy xam de cheikh bi suñu heure bi jot na nag waaw baax na incha allah dinañ déggante si suñu heure bi jot na donc waaw kontaan nañ bu baax a baax vraiment nu mu traité Minka TV kontaan nañ ci yow bu baax ndax am na ñu may oo léeg-léeg na ma live bi maa ngi ko seetaanee ci Minka TV moo tax sax ma doon bëgg live bi suñ mënoon di ko xaw a gàttal tuuti yow dina la gën a arrangé parce que live bi bu guddee ba ëpp daanaka pour di ko dugal coono beeg yecaay war ak yooyu noonu waaye de toute façon ñu ngi lay seedeel ne donc yaa ngi tasaare xam-xam te loolu mooy njëriñ ñu bari dañ ma doon oo ne Minka TV sa taalibe la maa leen déedéet Minka TV de fekkee gisee nañ sax xaw ma ndax gisee na ñoom déet waaye damaa xam ne dañ bokk bëgg-bëgg rek ñu bokk di ci nekk donc kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sa Cheikh Samasi Baye Libaas surtout ñu ngi sant bu baax di gërëm ndax taxawaay bi am na solo te yàlla rek moo mën a seede yàlla xam na ne lii boo gisee ñu nangu di ko def Ibnu Alkaymor yi xam ne si dara ñoom maa leen yar ba nga xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi doxal sa wàllu lasraar dégg nga donte boo ci géejuwul tamit yaa ngi ciy faj aajo yi nit ñaa ngi lay ñëwal ci fu nekk waaye man mosuma nangoo yëngu ci lasraar parce que man faydu ci laa nekk moo tax ñu bëri mosu ñoo xam ne sax man xam naa dara ci lasraar waaye nag suma sëriñ jim jamono bi muy dund yëpp dama am orma bu toll ni comme mooy suma kilifa te mu ngi dund man du ma wax dara ci mbiri lasraar donc nag bi mu gaañoo dem naa ba lu mat at ba ñaari at dëgg-dëgg nag ma xam ne am na lu ma yàlla xamal te nit ñi donc am na ñoo xam ne ñu ngi tasaare seen xaalis ci àll bi am na ñoo xam ne ñu ngi loru ci àll bi te tamit wax dëgg yàlla benn woy bu waa ji wax ne ay yeskutu aqul ilmi wa yatruku ul jahli yatasaddad ndax ki xamut day bàyyi ki xam day noppi bàyyi ñi xamul ñuy wax te man gis naa ñoo xam ne leer na ma leer yàlla xam naa ne xamuñ dara ci xam-xam bi te ñu ngi ci internet bi te nit ñi dañoo bëri ay problème boo duggee ci internet bi tey soo gisee nit da ngay am ci moom yaakaar mais des fois mun ngaa gis am ci nit ki yaakaar fekk daanaka melut noonu doomu aadama mënut a faj dara man de mënumaa faj dara yàlla rek mën a faj comme ni ma koy waxee listixaar bi may def xam-xam la boo xam ne yàlla dénk na ma ko naa ci dimbalanteeg jaam ñi utuma ci xaalis donc li ma yàlla may ci faj ci ay gàllankoor bu nit am wala nangam naa ci dimbalanteeg jaam yi xam-xam bi ma yàlla jox nga xam ne dama koy liggéeyee xam-xam boobu sax bu ko nit ñi soxlaa ma jox leen ko donc pour ñu liggéeyee xam-xam boobu ñun loolu moo tax man awma ci benn pertement parce que li may def yàlla tax ma koy def donc kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàpp ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla su ko defee nag maanaam kon numéro baa nga noonu maa ngi wax ne tamit ñi nga xam ne dugal nañ seen xaalis maa ngi leen di wax ne gis naa seen kii donc képp koo xam ne maanaam yónnee nga sa 5000 francs pour ñu defal la listixaar maa ngi lay ñaan capturer ko nga yónnee ko maa ngi lay ñaan loolu koo xam ne tamit da ngaa yónnee dégg nga sa listixaar te déggoo sa tur ba mat ñaari fan bu ëppee ñaari fan rek ooteel parce que nombre bi lu muy bari du warta ëpp ñaari fan lu dul ne jot nga sa listixaar donc kon ñu bàyyi xel lu baax kuñ ci wax ay sarax tamit góorgóorlu nga def say sarax ku ci mën a ñaanlu yàlla na nga ñaanlu yàlla bu leen bàyyee ndeku te ngeen óolu yàlla te def te yàlla tax yéen ñi nga xam te ne yéen a ngi seetaan live bi di yëngatu ci wàllu sëriñ ma leen di jox secret yi ngeen koy jëfandikoo bëgg naa secret yi ngeen di ci dimbale jaami yàlla yi waaye bañ di ci lor jaamu yàlla yi soo xoolee biñ commencé ba léegi am na secret yoo xam ne joxewu ko mooy secret buy lor nit parce que lor nit taxumaa jóg moo tax dinañ joxe secret buy défendre dinañ joxe secret boo xam ne pour kaaraange la dinañ joxe secret boo xam ne pour tasxiir la dinañ joxe secret boo xam ne pour xaalis la dinañ joxe secret boo xam ne pour faju la ci wàllu rab ak ci wàllu ut këyit ak ci wàllu yooyu yëpp mais luy lore duñ ko joxe parce que bugguñ kenn lor kenn buñ sañoon ñëpp am jàmm maa ngi seedaloo yàlla encore ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mii sama sëriñ ne lii dama ko def ngir jëmmi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir jëmmi yàlla ngir jëriñanteeg jaam yi loolu moo tax waaye xam-xam yii may joxe su ma ko téye woon ñi ko soxla di ko laaj ci man ma leen di laaj xaalis
xam-xam bu ma ci laaj xaalis danañ ma ko jox waaye nag damaa xam ne ñaari intérêt amul ci carte comme ni ko carte kat yi di waxee man mënumaa bëgg Baye Niass jeex ci Baye Niass ba noppi di bëgg àdduna loolu mënta nekk mënumaa bëgg Baye Niass di sàkku ngërmandeel Baye Niass ba noppi di sàkku xaalis mënta nekk képp koo xam ne bëgg ngaa jëflanteeg ñun même boo amul bul jàpp ne awuma waruma jëflanteeg moom koo xam ne doy naa la nga bëgg ma ñaanal la yàlla jokkool ak man même boo amul dinaa la ñaanal te yàlla tax man mënumaa faj aaju yàlla dong nga mën a faj aaju mënumaa faj yàlla mën a faj mënumaa defar yàlla mën a defar waaye lépp dañ koy tawasulu ci jëmm ju baax ji nga xam ne mooy Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam mii suñ sëriñ maa ngi ñaan yàlla ci barke Baye Niass képp ku jëflanteeg ñun yàlla yàlla faj sa aajo képp koo xam ne sa aajo narta faju yàlla bul jëflanteeg ñun ci barke Baye ku sa aajo narta faju yàlla bul jëflanteeg ñun ci barke Baye même boo ko jéemee yàlla bu ko man ci barke Baye Niass loolu maa ngi koy tawasulu ci Baye Niass sant naa bu baax gërëm naa leen yéen ñëpp kon su ko defee ñu tëj waxtaan bi foofu Minka TV kontaan nañ kon ba insha allah beneen yoon. waaw léegi sëriñ bi. jazakallah leen laay wax. man mii di wax ak yow. bindkat laa. dina ñëw Dakar indil la 12000 basmala yoo xam ne maa koy bind. alhamdulilah. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله